Si vous êtes à table, on souhaite une bonne digestion mbokk xaritu internet du Sudan ci Sunugal 24 c'est reparti seen jotaay bu bees bi nga xam ne dañ koy am fii ci Sunugal 24 l'information à sa juste valeur plateau la boo xam ne dañuy jéem a def benn récapitulatif ci actualité bi am ci réew mi waaye nag ci biir actualité bi dañu fexe de maximum possible ñu dalal fi kàngam boo xam ni moom aussi xam-xamam màcc na ci actualité ci réew mi ki ñu dalal nag kenn doot ko présenté Cheikh Ahmed Cissé lay wuyoo ñi ne leen influenceur la ñi ne sëriñ la ñi ne tradipraticien la ñi ne nit la koo xam ne day yëngatu ci wàllum social. Je serai pas seul, je serai en compagnie avec une grande journaliste à la place et son nom c'est Feuz maa ngi lay nuyu Feuz di la ndokkale di la baalu ak bu baax ci koor gi bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan ci Sunugal 24. maa ngi lay fay l'animateur du groupe Diagne Naar di ziar ñi ma bokkal plateau bi yëpp bokk na ci suñu invité bu mag bi Cheikh Ahmed Cissé xam naa tey dinañu leeralal sëriñ la wala tradipraticien wala influenceur la xam naa tey incha allah daañu ci am lu ñu leer maa ngi jaajëfal di nuyu bu baax a baax Cheikh Mansour Dramé moom mu gis ak bleu di nuyu bu baax a baax Chéri Fanta Momo di ziar suñu mbokku internet yi ci jiital internet bu njëkk bi ne bi nga xam ne moom en direct la live and direct la toog jàkkaarloog ñun Saliou Preuve maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Merci beaucoup alors moom tamit bokk na ci nit ñi koo xam ne dañu koy bàyyi xel bu baax a baax rawatina ci antenne bi di Sunugal 24 récemment moo mujjee yëg ci antenne bi doon leen defal li nga xam ne moom moo di Allô Sunugal et son nom c'est Mansour maa ngi lay nuyu ndokkale la bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan ci Sunugal 24. jërëjëf Diagne Naar ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu képp koo xamante ni jamono bi yaa ngi ànd ak ñun ci Sunugal 24 ci sunuy programme yëpp rawatina jotaay bu am solo bi nga xamante ni fas nañ yéene indi ko tey waaye itam fas yéene continuer ko ànd ko ak yéen ci li nga xam ne moo di diiran koor gi yëpp di dalal jàmm Cheikh Ahmed Cissé bi nga xamante ni comme ni ngeen ko waxee sànq doon na koo xamante ni ku ñuy bàyyi xel la ci ay kaddum waaye itam ku ñuy bàyyi xel la ci ay jëfam en tout cas lu ci bëree bëri dina leer tey ci jotaay bi nga xam ne am nañu ko ak moom nuyu Feuz bu baax a baax ak itam DJ Momo Yaas bi ci technique bi naka noonu maam Fall bi nga xam ne day fanaanoo lekk ba bët set mu yendoo war loolu ay xeer la quoi loolu ay xeer la moom l'animateur de la nouvelle génération sinon c'est DJ Momo moom aussi mi ngi ci plateau bi moom mooy dalal ganu bés gi tey kii di Cheikh Ahmed Cissé moom nag mise à part xaritam mais aussi nitam la koo xam ni lépp lu mu yëngatu rek daf ko ci boole kooku du kenn ko dul DJ Momo mon frère maa ngi lay nuyu borom sama talent mais boo nag kañ sa nga nag dama délectuel quoi li nga sol lii foo jëlee lii non mais xam nga rek ndeysaan ku baax gën ci man saa su ne comme ni ma koy daal di waxee rek di daba sopp ma koy jaajëfal bu baax waaye dafa nekk ki nga xamante ne nag mooy borom global textile mais Diagne booy yaa ngi mel ni tey soose booy mais noonu lay demee mais maa ngi lay nuyu am jamono mën na lu ne waay lay ndeysaan maa ngi lay nuyu di nuyu Mansour vraiment di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Feuz waaye rawatina suñu gan gi nga xamante ne tey moom lañ fi daal di Cheikh Ahmed Cissé comme sànq ni ma koy daal di waxee rek révélation de l'année koor gi moom wax dëgg fa yàlla gars yi moom la ñu jox bopp saa su nekk ni ma koy far di dippee rek benn bopp fukki xel laa ko dippee man Cheikh Ahmed Cissé tey moo doonoon suñu gana vraiment di jaajëf internet yi nga xamante ne ñooy bàyyi xel ci Sunugal 24 mbég teg bànneex la nag saa su ne ñuy ñëw ci plateau bi nga xamante ne nag wax dëgg fa yàlla yéen a ko tàmmul seen bopp muy noonu acca maa ngi lay jaajëfal. D'accord, merci beaucoup. Momo, je rappelle, vous pouvez nous suivre sur nos plateformes digitales, Facebook, Instagram, Twitter et YouTube. L'émission nag elle est interactive parce que ci kanam tuuti avec l'aide du grand réalisateur Yass dinañ xool ñenn ci internet yi nga xam ne ñu ngi ñu seetaan ci plateforme yooyu ñu lim sànq ñu xool ay questions yi nga xam ne ñu ngi koy posé suñu gan gi nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed ñu ngi lay nuyu bëgg nañu loolu dalal la ci plateau bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee bon after ndogu ñi naan bu ñu ndogoo pare ñu waxtaan ñi ne tim après ndogu lu ci mën a demee daal ñu ngi lay nuyu dina dalal jàmm ci kër gi nga xam ne yow fi ca kër la Cheikh Ahmed Cissé. maa ngi lay fay di nuyu suma jigéen di nuyu ñi ma bokkal plateau bi kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ko ziyaara di leen fay nuyoo di nuyu Saliou Preuve di am mbégte teew fii ci Sunugal 24 nga xam ne site bu nekk ci yoon la di dem yal na yegg fam jëm ku fi nekk sa wërsëg ne fi yàlla na nga ko am bam doy ku fi jógee it yàlla bul ko rëccu ndax àdduna moom lenn lu ci nekk rek terrain la gaar boo yegg am ko wàcc am ko yëg te ànd bu ne day jeex waaye lépp képp ku fi sa bés war a jeex rek yàlla na rafet loolu mooy li am solo damay gis yenn saa yi am ñu xaabaabal toog ci télé naan sima la fii laay dee ma ne ko fàtte nga ne liggéey la fa indi te da sa wërsëg bu fa jeexee da nga fay jub kon yàlla na yàlla taxaw képp ku fi nekk moom moo di la nuyu bu baax a baax te di la ziyaara tey moom da nga am nuru ustaas wallaay ndeysaan taxaw ustaas yi mag yooyu la ngay nuyu yàlla na yàlla def jàmm am naa mbégte daal teew fi after ndogu ndeysaan after ndogu bi dafa baax sax yenn saa yi nit invité la 20 heures démb am na ma ne leen du ma mën a dem nag bàyyi suma jabar nii foog ma toog ba mu dal may seen after ndogu bi heure bu baax bi la macha allah
li ma si jaaxal ke mooy di ngeen tax kenn du seetaan yeneen télé yi. d'accord Cheikh Ahmed loolu mooy nuyoo yi dégg nañu loolu alors Mansour on va commencer en politique gis nañ 3 dates yi nga xam ni Yewwi Askan Wi ñu ngi koy préparé moom mooy le 29 le 30 ak le 4 avril dès à présent confrontation jot na am dès à présent nit ñi ñu ngi commencé di sànnante xeer takk der yi di sànni ay lacrymogènes récemment gis nañ ko UCAD naka nga gisee loolu. waaw ni ñu koy waxee rek politique moom daanaka Sénégal jamono yi ñu toll ku yebu rek concentré wu ci wala boog di ci bàyyi xel. bu ma waxee loolu mooy ñi koy def ñoo gën a néew peut-être ci réew mi mais toujours suñu xëy ak suñu ngont daanaka dañ ci yittewoo ñoom lu bëree bëri di ko xam. parce que tey boo gisee ni Dakaaru yendoo wala boog yenn gox yi ci Dakar surtout fi nga xamante ni moo di université Cheikh Anta Diop. waaye itam fu ci mel ni Kër Massar ak yeneen i gox ci biir réew mi lépp daanaka sababoo ci manifestation yoo xamante ni Yewwi Askan Wi lancé woon nañ ko ay fan ci ginnaaw bët dem wala boog démb ci guddi rek ñu dégg Ousmane Sonko feddaliwaat ko xam le ne ñu autorisé wala boog ñu ñàkk autorisé dañuy amal manifestation yooyu mais bu ñu gisee fii ci Dakar jàppante yi fi am bokk na ci li ko dolli mooy préfet daf ko interdit woon léegi nag bu préfet interdire manifestation bu ni mel ñoom leaders yi ñu ne force dañ koy amal parce que fi ñu koy teg peut-être mooy jàpp ne manifestation yoon daf leen ko may ñoom amaana dañuy demander pour que laaj wala boog itam joxe information mais pas que dañuy def benn demande pour am autorisation mais de toute façon li ci am solo rek mooy askan bi seen bopp daanaka loraange gi li ëpp ci seen kaw lay tegee ndax nag li nga xamante ni mooy li ñuy xeex jar na ko wala jaru ko loolu yeneen question ku ci nekk peut-être di nga am réponse boo xam ne di nga ko ci am dinañ ci ñëw ak suñu invité bi mais en tout cas fi nga xam ne la ñu toll suba ñu war a dëgmalaat procès Mame Mbaye Niang bi parce que dañoo renvoyé woon 3e bi fois parce que le 30 ku nga xam ne suba le 30 jamono bi mel ni réew mi léegi dafa nekk ci guddi gu bët setegul la ko waral mooy ay tension politique yoo xamante ni waxtu wu nekk rek fi ñuy gis muy mujj daanaka ay bakkan yu daanu lay doon wala boog itam ay biens yoo xam ne dañ koy yàq en tout cas jamono bii ñu toll jot na ñi nga xamante ni ñoo di acteurs politiques yi gën a xoolaat li nga xamante ni moo di situation dëkk bi parce que sénégalais bu woor ba ngoon dama koy faral di wax lu bëree bëri dañuy faral di concentré wu ci bon Mame Mbaye def na nangam Ousmane Sonko def na nangam ba fàttali ne sénégalais bi nga xam ne mu ngi tëju ci biir këram amaana moom lu mu lekk tey moom la amagul lu mu naan bu dogee moom la amagul léegi kooku noonu boo ko indilee combat yu ni mel amaana ni mu ko waroon jëlee du ko jëlee et puis réponse bi nga xamante ni moom la suñu gouvernement bi fi nekk di amal itam jëmale ko ci opposition bi yaakaar naa des fois danay jur ay jafe-jafe yu bëree bëri bu ma waxee loolu yaakaar naa ñi may dégg xam nañu ne Sénégal fu ñu déggee jafe-jafe am ci manifestation wala boog itam meeting lu ni mel li muy amee rek daanaka mooy ñu interdit ko mais bépp boo xamante ni autorisé nañu ko li ñuy faral di nemmeeku mooy day am ci jàmm ak salaam kon yaakaar naa ne ci suñu gis-gis bu gàtt bon jot na ku ci nekk teg say intérêt bopp teg sa haine bi nga amal sa morom en tant que jullit en tant que nit ak nit mais nga xool li nga xam ne moo di intérêt askan bi dafa am benn histoire bu am solo du ñàkk suñu invité bi ñëw ci Seydina Ali dafa am bis am ku muy am benn xare bu mu dem am ku mu jaamaar lool ci ñi nga xam ne lañ doon xeexal ci ay yéeféer mu dem ba tiim ko ak jaas yi ba xam ne rey rek moo des mais mu fàttaliku ne jëmm ji mu tiim noonu am na bis mu tooñoon ko parce que daf ko tëfli woon léegi mu xalaat ne bu ko rayee ci surkosa bi maanaam xelam li mu dem mooy kii mosoon na ma tooñ kon na jekku naa ko tey naa ko jekkali mais mu ne du ma ko ray tey parce que bu ma ko rayee rayu ma ko pour que ci l'islam laa ko ray maanaam ci dafa contre l'islam tax ma ray ko mais mer bi ma ko mere woon moom la sama xel dem bu ma ko rayee kon bu bakkaar laa ciy am mais suñuy homme politique leçon boobu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ndaw yiy génn ci mbedd mi di xeex dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax dëgg la politique islam daf ko reconnaître mais daf ko encadré bàyyiwul ku nekk def lu ko neex moo tax toujours ngay dégg ku ci dee dem safara ku ci dee dem safara non mais kii jóg itam na xam li ko tax a jóg d'accord ki homme politique bi nga xamante ni askan bi topp nañu ko na xam fi mu leen di jëmee parce que boo jëlee itam voix wu askan bi topp nañ la yaafi ne rek jàpp naa ne warul tax lu ci nekk lu la neex nga def ko mais yow mi ñu dénk itam war nga am responsabilité toujours xam ne Sidna Omar am na ci jamonoom benn yoon bu ñu doon defar liggéey wala boog benn kano bu ñu doon defar am liggéey ba loo xamante ni mateewu ko ba am benn mbote si xar wala bëy bu fa jaar sababu yàqu-yàqu yoon boobu wala boog itam ñàkk finition wu liggéey boobu tax ba mu damm ci mais loolu ëllëg yow man xiyam suñu borom daf ko koy laaj kon suñu njiit daal il fallait que ñu dellu soit ci li nga xam ne moo di intérêt askan bi mais au delà de njiit yi ñëw itam
itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bi yëpp ñu xam ne seen intérêt dëgg-dëgg askan bi rek la war a nekk Diagne daal. et puis ñoom aussi ñuy APS parce que ñoom tamit ñoo jiite xale yi te wax nga ko sànq ñoom ñooy jël digal di ko jox xale yi di wax leen que il faut que ngeen wàcc ci terrain bi ngeen révolté wu. Cheikh Ahmed naka ban jàngat nga am ci situation politique bu réew mi bu ñu demee ba léegi taal moom daf fi yomb. bu ñu demee ba léegi saccagé daf fi yomb nit sax da yor alalam takkale ba liggéey ba am. ñu ñëw agressé la taal ko daal di koy jàllale ci dama doon manifester récemment gis nañ ko ci un jeune. di Cheikhouna foofu ca Carrefour Business Group. ban jàngat nga am ci politique bu réew mi. amoo ci jàngat amoo ci xalaat. amoo ci jàngat amoo ci xalaat amoo dara loo ci conseillé ñi si nekk ndaw ñi nekk ci terrain politiciens yi. amoo dara loo leen wax ñoom. day yomb de da nga mais Cheikh Ahmed man dama gis tout récemment sa benn sortie nga ni Sonko couleur du drapeau bi comme couleur du drapeau. vert bi quoi vert kii bi. loolu du récemment loolu yàgg na. mais deful 2 ans rek. loolu bu ñu ko waxee mën nañ ko coller ci li nga xamante ne moom la procureur wax démb Cheikh Ahmed xam le ne am na ay partisans wu Sonko yoo xam ne ñu ngi woon ci biir si sud bi rawatina Bignona. mën nañ jàpp ne ay partisans wala boog am nañ ay relation ak ñi nga xam ne mooy waa MFDC. dégguma waxi procureur bi de. Cheikh Ahmed koor gee ko jàpp wala lan. dégguma ko. mais Cheikh Ahmed ni nga bëgg a taawee nii ci émission bi du wax nangu de. non dégguma ko. nit mais bala nga situation xalaat politique bi situation politique bi amoo ci xalaat. amoo ci xalaat le procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bi nga xam ne suba war nañ ko amal. non amoo ci xalaat. saccage bi ci biir réew mi xale yi di yàq. taal yeeg yooyu. amoo ci kàddu gi. mais Cheikh Ahmed ci am kàddu nag. Cheikh Ahmed mënoo doon bon Sénégalais nga Gambien nga en même temps. mënoo nekk ci réew mi sa teraanga nekk ci réew mi. li ñuy yàqal nekk ci réew mi. nga ni li am xew ci réew mi même xale yi sax am nañ ci des mots à dire yow nga ni amoo dara loo ci. xam nga loolu rek xewut am na xale yuy jàng alxuraan actuellement di waaj a tari. am na ñu nekk hôpital am na ñu nekk prison. mais loolu laajoo ma réew mi lii nga ma laaj aw ma xalaat ci loolu aw ma ci kàddu waxuma ci. amoo ci conseil amoo ci dara. non réew mi bu yàqoo sax yu garaaw. en fait réew mi bu yàqoo lan mooy réew mi. réew mi moom mooy fi nga nekk di fi jëriñu di fi teel. loolooy problème man fi ma nekk amul problème. fan moo nekk amul problème. maa ngi ci jàmm ndogu naa. yow fan nga nekk amul problème en Cheikh Ahmed. suma kër xam nga réew mi suñ ne réew. foog ñu découvrir lan mooy réew mi. yow yaay réew mi. budget Sénégal sa poche la yow. mais pas milliards yi ngay dégg. jàmmi Sénégal mooy sa jàmm. mais pas li ngay dégg. donc réew mi ku ne sa réew la. man suma réew mi amul problème tàkku taaluñ ko. mais xeexu politicien. pour politiciens yi la. man su ma ci waree am kàddu fii ma toll dama ci gis suma bopp bu ma ci gis suma bopp noppi man. aw ma kàddu pour ñoom neen xeex seen xeex man maa ngi ci àndalaa buri gi. su ma xëyee seet nu muy doxee su may client fu ñu toll ku jënd ma livré la yóbbul la GP ci lii laa ne. yooyu yëpp dañ ci ñëw. ñoom den bëgg a taal den bëgg a xeex. ñoom la man bokkuma ci xaw ma ci dara. d'accord faroog kenn faroog Macky Sall wala Ousmane Sonko. non fu mu nekk nii dootuma far fu suma intérêt nekk rek. d'accord Cheikh Ahmed dégg su ma la déggee nga ne li nga xam ne politiciens yi ñu ngi koy dund sa yoon nekku ci. d'accord yaa ngi nekk ci sa jaay ak jënd clients yi lay woo nga leen di livrer. ak GP yi ngay yónnee ak yooyu mais loolu yëpp dafa tënku ci réew mi am jàmm. mais bu fekkente ne réew mi ngi tàkk jëppeet yi ni mel di fi am. te du mën a livrer keneen du mën a dem GP du mën a dem clients yi nga xam ne tey ñoo lay woo di jënd dootuñu amati possibilité woo la réew mi nag jënd. dafa tàkkut parce que tey dugal neen ma toggal ma ñëw naa ci réew mi tàkkut de man maa ko gisagul. waaye nangu nga ne lii raam ci ñag bi la jëm te bu fa àggee am fa kër. gisuma luy raam xaw ma ñag bi. tey gis nga tey par exemple dund nañ benn journée de tension boo xamante ni. tey waaw. gis billaahi nañu ak suma koor gi yëguma ko. gis nañu université waaye ñun yëg nañ ko gis nañu université. waaw loolu problème man maa ko yëgul. mais Cheikh Ahmed pourquoi tu es sur la défensive. maa ngi waat tey da nga mel ni da nga ñëwee émission bi pour. maa ngi waat ci yàlla ak suma koor gi yàlla bu mu nangu xaw ma ci dara. billaahi wallaahi tallaahi du may waat émission dama ci xamul dara xam nga man lu ma concentré wu rek concentré wu ma ci. mais bu fekkoon ne maa ngi ci boori Sonko nag dama cee sax wala ci boori Macky mais néew ma fen su ma mbir laa ne. bi ma yeewoo ci jàmm. jàng naa jàngale naa. jaay naa versé leen ma la war a dem banque dem na la ma war a joxe dépense joxe naa ko. émission jot na sangu naa ñëw naa toog naa lu ma xam ci réew mu nag. xaw ma. mais dégg naa nag ne. am na ay problème loolu moom dégg naa ko mais billaahi gisuma ko. d'accord le préfet de Dakar dafa interdire circulation moto yi tey wax nga ko sànq ci say. préfet moo ko interdit. pour demain incha allah
suba benn moto du ndaw incha allah. yow sa librairie nu ñuy def ko. pardon Cheikh Ahmed man dama xaw a jaaxle tuuti parce que dafa mel ni da nga xaw a déconcentré wu ci réew mi peut-être ni muy doxee. non pas nu réew mi di doxee li ngeen may laaj laa déconcentré mais ni réew mi di doxee moom maa ngi ci mbiri awra yi. d'accord dinañ ci ñëw foofu yëpp dinañ ci ñëw d'accord mais dama jàpp ne dafa am benn histoire bu ñuy faral di dégg. xaaral en fait pas nga jël sa laajte bi concentré ko ci réew mi. non. su fekkee am na fu tàkk am na fu tàkkul. man fi ma nekk tàkkul. d'accord mais fi àdduna toll sa kër ñàkk tàkk teewul nga yëg ne tàkk-tàkk am na. mën nga koo ñàkk yëg sa kër sa mën na tàkk te doo d'accord parce que Cheikh Ahmed bu ñu gisee wax dëgg yàlla ni ñu la daan gisee ci actualité yi xew ci réew mi bon. lu xew Cheikh Ahmed daf ci am xalaat daf ci am gis-gis wax ko kon bu ñu gisee tey nga ne politiciens yi nañu def seen def man sama yoon nekku ci te restement par exemple élection locale nga amoon position boo xamante ni gisoon amoon nga ko amoon taxawaay nekk au cœur mais tey ñu gis facette bi wala boog itam xar-xaram bi daf ñuy xaw a jaaxal Cheikh Ahmed da nga dëgg réew mi wala nu mu demee la xew sànq ne dafa changé communication. non xam nga nit ku saxul mënta nekk ci lu sax. ok politique ànduma cee kenn te yàlla tax. billaahi wallaahi taala ànduma cee ku yàlla bind te yàlla tax. lu tax loolu. parce que politique la. ku ma yow mii boo doon politique léegi nii. ma gis suma bopp ci yow ma ànd ak yow bis moo ko gisu taxaw. noonu laay fonctionner. ci langage bi gën a leer nitu intérêt la. maa gisut suma intérêt. ci actuellement politique bi moo tax ma noppi ci. noppi ci te moom moo xam na ma man du ma seetaan télé. du ma déglu rajo. mënuma lire français. man su ma nekkul di play maa ngi seetaan football bañ naa ko sax ba canal aw ma ko. léegi man xaaral ma daane man li ma am. mooy DSTV pour anglais. léegi pardon comme si que am na lu la raw pardon kon ma jox la sama question ba xam ndax di nga ci am xalaat wala déet. mooy yeewi askan wi. yaakaar naa moom xam nga ko. waaw boobu moom xam naa ko. voilà benn kuréelu politique la boo xam ne ci opposition bi dañu féetewoo benn coalition la. léegi dañoo programmé 3 manifestations yoo xam ne dañ koy amal benn bi tey la woon le 29. bi ci topp mu ngi war a nekk suba le 30. bi ci topp mu ngi war a nekk le 3 avril bu tay bi préfet bu Dakar daf ko interdit woon ne leen buñ ko def. ñoom forcé nañu def ko ba am na ci yenn ay leaders yoo xam ne ni dóor nañ leen ay grenades lacrymogènes ba ñu daw. UCAD gis nañ fa ay jàppante yu métti am na ci benn taskatu xibaar boo xamante ni oto laal na ko. ba jamono bii mu ngi ci hôpital. situation politique boobu suba ñu war a déglu ji Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko situation boobu ak tolluwaay boobu ban gis-gis la ci Cheikh Ahmed Cissé am. gis-gis bu ma ci am. mooy li ma yonantu digal mu ne. ñaan mooy ngànnaayu jullit. maa ngi ñaan yàlla mii rabbi salaam yàlla na ci def jàmm. loolu moom mën naa ko ci moom. parce que manqué wu ma ba matuma jaam réew ma ba ëpp jaam. maa ngi ñaan ci yàlla na ci def jàmm. loolu gis naa ko ci waaw. d'accord moom yàlla rek moo am jàmm yàlla na ko ci def. ok. aja waaw mais man dafa am si loo xamante ni faaw ma daal koy laaj ci Ahmed Cissé parce que wax dëgg fa yàlla dafa bokk si ñi nga xamante ni réew mi dañu koy bàyyi xel. kon man jàpp naa ni même bu dee réew mi day tàkk ak tàkkul am na ci benn xalaat boo xamante ni war na ko ci mën a am. man kay li ma koy laaj mooy est-ce que nekkul ni intérêt boo xamante ne chaque jour nga fësal ko bu yàggee est-ce que tamit duñ la am fuñ la classé quoi parce que nee nga yow si politique faroo ci fenn ku ñëw rek ak sa intérêt bopp quoi. te réew mi sax foog ñu ne moom yoonam nekk ci réew mi. parce que tey réew mi am na foo xamante ne jox nañ la bopp te am na fuñ la fa teg quoi. maanaam réew mi niñ ma fonkee maa ngi ci loola. mais dama bëgg ñu xam ne. politiciens yi duñu réew mi. dëgg la. seen politique. avancé loo wut réew mi. dëgg la. socialisme lu baax la. mais parti socialiste yàq na Sénégal. démocratie lu baax la. parti démocratique sénégalais yàq na Sénégal. alliance pour la république lu baax la nguuri Macky Sall gi mais yàq na lu bari ci réew mi. waaye léegi lii lépp nga gis ko bala maa judd Senghor fi. fin Abdou Diouf laa judd. Abdoulaye Wade commencement ba fin fekk ma fi. Macky ba muy door ba tey fekk ma fi ma gis loolu lépp. forcé wut ma gëm leen. te mu leer ma ne dafay am ñoo xam ne yaa leen ëpp njëriñ ci dëkk bi. dinañu ànd ak nguur jëriñu ba di la may yow te yow doo jëriñ. dëgg la. mu leer ma it ne développement réew kenn ku ne am nga ci responsabilité. sa responsabilité bokk na ci sa wax ak ci sa jëf. man may doomi réew mi. may fay su may impôt ba mu mat. créer ba am ay employé di fay salaire comme ni Macky di fayee ci turi nguur gi.
ñoom ñu nekk seen politique bu ñu faloo duñ ma fal. dëgg la seen budget bokkuma ci ñoom seen falu wàcciwul suma dépense te léegi-léegi ñu yokk dund bi te man maay subir conséquences mais pour lan ma war a am suma temps man di leen ko jox te ñoom seen privilège joxuñu ma ci. mais du question ko jox leen sa temps mais wax sa xalaat ci réew mi la jàpp naa ne wax ci situation politique bi du Ousmane. mais xam nga lu sa xel di xalaat ba nga coowee day fekk mu nekk sa xel. mooy wax sa xalaat. li ne ci xel mais parce que li ñu gàddu askan wi dañ koo moom. kan lim gàddu. te moom li muy jaay askan wi koy jënd. président lim gàddu gouvernement maa ngi ci. kon il fallait kon politique mënuñ ci ñàkk wax. non attends li nga ma laaj laa xamul mais li président gàddu maa ngi ci tey rek fay naa impôt. jënd naa essence dugal sumay moto. consommé naa crédit. maa ngi ci di. nduggi naa fa ma jëndee salade borom salade ba am na lu mu yóbbu këram. jënd naa xar tey ñu indil ma ko borom xar ma ka ko doon sàmm am na ci dara. waaw tout ça nag bu ñu gisee mu am benn menace yooyu yëpp nag bu ñu gisee mu am benn menace. peut-être yow yaa ko gis mais man non attends mais c'est Ahmed fan nga nekk ci réew mi ba gisoo menace. lu bëggul gis la peut-être. parce que loolu yëpp bu dee am jàmm moo am ci réew mi. kon jàmm jooju bu ñu yëgee ne am na benn menace bu ñëw. wala yow am nga jàmm. xam nga Cheikh Mansour mën nañu yow am nga jàmm man am naa ko man gisuma fi lu dul jàmm. te ba nga am jàmm am doy. tey rek fitna am na ci réew mi nga ne ñëpp am nañ jàmm. mën nañu jël exemple. man am naa jàmm man moom mënumaa waxal ñëpp. mais man gisuma fitna dunduma fitna am naa jàmm. d'accord par exemple mën nañ jël exemple journée suba bi. nekk bés boo xamante ne nii si la Ousmane Sonko war a dem tribunal. ngir wuy ji ki nga xam ne moom Mame Mbaye Niang ñu gis ni tey si problème am na xam nga lu tax problème am na si suñu économie taxaw na journée suba bi yëpp xam nga lu tax suba banques yi ubbiwuñu communiqué yi génn nañ déjà képp koo xam ne client nga si banque yi envoyé nañ la message xamal la ne la carrément journée suba bi duñu ubbi bus yi taxaw nañu dawuñu Dakar dem dikki dawuñu essence gasoil yëpp duñ taal grande surface yi marché yi supermarché yi Auchan yeeg yi mel donc économie réew mi boobu tëju lépp loo xamante ci loo xam ne peut-être ñaari politiciens yoo xam ne ñoo jote kenn ku ci nekk sa intérêt bopp ngay carte loolu Cheikh Ahmed war na ci mën a am porteur de voix nga nangu nga ne seen intérêt bopp la ñuy carte mais ñun ñëpp xam nañu loolu merci suma intérêt newu ci ma noonu yow sa intérêt newu ci jamais sa intérêt mi ngi ci xam nga sa intérêt nekk ci sénégalais nga sénégalais la Fatou nga wax de Fatou xam nga la nga ko wax da nga naan ko yow suba doo jaay sa intérêt mu suba say moto du ñu daw man tey bu ma la oowoon boo bëggee génn dem jënd ci magasin yi doo jënd intérêt bopp yow loolu nga wax yow yaa ko wax sa wax laa nangu yaa ne seen intérêt bopp intérêt Cheikh Ahmed newu ci lu tax ta ngay jaay yow kay daf ci nekk intérêt Mame Mbaye Niang nu mu nekkee suma intérêt yow suba doo jaay say cag-cag duñ daw xoolal bul xool politiciens yi doo dem dañ ko interdire den interdire pour ma jaay say moto ça veut dire que yow say moto du daw su nit ki ñëwee jëlal ko boppam nag waaye ku koy jël dafay jaay ba 4 heures du matin su ma xoolee dëkk bi yëpp nee nañ suba duñ fan lay jaar Ahmed non nit ñi en fait tey yéen ngeen ne marche am na loolu ngeen wax Pacifique waaw man gisuma ko mais nit ñaa ngi doog seen soxla Pacifique la ma suba ñëwagul liñ ci yaakaar mooy li ñu wax aman naa ñaan gi ma fi ñaan ne yàlla mi jàmm na indi jàmm suba mën am jàmm te suba gisuma problème parce que lii nag la ñuy xaar parce que xam nga lu tax lu yomb mënul jafe te bëgg a taal réew taxul nga taal ko ñàkk bëgg réew mi tàkk taxul mu tàkk man daal ñoom seen problème bii ñoom it neen la yooni Cheikh Ahmed newu ci d'accord xaw ma ci dara waaye nag réew mi xam naa ci dara d'accord waaye ñoom seen problème la xamul dara d'accord alors on continue de plus en plus belle mbokk yi yéen ñuy rejoindre ci YouTube bi gis nañ seen ay messages ci kanam tudd du ñàkk Feuz dina ci lire ay quelques questions bu amee am ngeen ay questions yi ngeen bëgg a poser suñu invité bi di Cheikh Ahmed Cissé Mansour Momo ak Fatou ak Cheikh Ahmed récemment gis nañ suñu benn concert boo xam ni dund na lu métti ci terrain bi mooy Yacine nekk foofu ca ton témoin de par ma voix kër gi yëpp ñu ngi koy seet bu baax di ko ñaanal mu jóg ci jàmm ak salaam li ñëpp samp laaj nag moom mooy est-ce que force de l'ordre yi dañoo jot ordre pour ñu gazer presse nationale bi te daal di sàmm te daal di sécuriser li nga xam ne moom moo di presse internationale parce que gis nañ benn tubaab boo xam ne dafa mel ni dafa dem ci policiers yi ñu mel ni ku koy aar te à place ñu ngi gis ñu ngi gazer journalistes yi nga xam ne ñi ngi nekk fii ci réew mi naka ngeen gisee loolu waaw doon na mbir boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu d'abord fi ñuy dooree mooy comme li nga ko wax Sunugal 24 yëpp ñu ngi koy masawu di masawu ñi nga xam ne ñoo di ay famille parce que am na foofu boo fa tollee itam ku yebu masawu sa famille ndax daanaka ñoo cay des en tout cas doon na loo xamante ni événement yu mujj yëpp dañ ko ciy faral di gis que benn parce que yàggul dara dal na kenn ci ñun mu di Libaas yaakaar naa ci dernière kii bi amoon le 16 avant le 16 bi daloon na ko moom itam ba amoon grenade lacrymogène boo xam ne dooroon nañu ko ba hôpital la mujjee ji woon en tout cas
mbir la yoo xamante ni dañu koy ñaawlu bu baax a baax mais comme li Cheikh Ahmed wax léegi sànq moo ci nekk mbir maanaam dañu naan boo naan sama yoon nekku ci dafa yegseegul ci yow peut-être fi réew mi toll démb ak barki démb amaana ku laajoon Yacine wala keneen ak keneen dina am mbir yu doon xew boo ko ci posé waan question danaan la sama yoon nekku ci parce que jàpp na ne mbir mi yegseegul ci moom kon amaana amu ci benn responsable wala boog tam benn xalaat boo xam ne am na ko ci mais toujours da ngay gis ne li ñuy ragal day gën di yegsi ci sunu kaw mais Mansour diggante bi lan moo fi xew ba ñu war a gazer presse bu dëkk presse da policier da koy gis wala gendarme rek woo ko sax ne ko ñëw leen sama ginnaaw mais buñ demee ba léegi gendarme mooy xool ne ñee c'est des cadres des journalistes ñu gazer leen am na lu am foofu am na ay question yu bëri wala boog tam am na ay réponses yu bëri yoo xam ne dafa indi maanaam dañ li tubaab di wax diviser pour mieux régner daanaka fa la presse bi tollu léegi que dañuy faral di gis toujours dañ leen di bëgg catégoriser bon yéen ñii ci presse en ligne ngeen nekk ñii ci ay télé lañ nekk ñii ci ay rajo lañ nekk maanaam dañ leen xaajale diviser leen ba léegi ñu ci bëree bëri am benn liberté boo xam ne wala boog itam benn droit boo xam ne sañ nañ ko di teg ci kaw presse bi te fekk yoon mayu leen ko par exemple manifestation bi passé le 16 man taxaw naa benn moment di reporter li nga xam ne moo di événement bi di jàll li nga xam ne moo di xibaar bi maag libaas ñoo ànd moo doon caméra léegi fi ñu taxaw am alkaati boo xam ne yónnee grenade bi parce que sama diggante tànk la dal heureusement dañ ko teel a gis ñu daw lan la wax gis nga loolu tayuma ko te foofu carrément jamono bi ñu fay dóor grenade bi ñi fa nekkoon yëpp ay taskatu xibaar lañ léegi nag lan li olof di wax moo fay nekk maanaam bukki bu yebee waxumbaane ca doxin wala amaana kilifa yi nga xam ne ñoo jiite jamono bii taskatu xibaar yi taxawaay bi ñu waroon a am dëgg-dëgg amaana amuñu ko mais ba tey taskatu xibaar yi wàcc ci terrain bi est-ce que ki ñu waroon doon nañ ko ba parce que tubaab boobu image yi ma ci jot a gis dafa mel ni dafa am benn moment bi affaire yi xawee critique moo dawal boppam dem ci auto takk der yi mais est-ce que taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo fa nekkoon te dëkk ci réew mi ñoom xam nañ ne carrément seen sécurité ci ñii la war a nekk ba ñu daw dem ci ñoom xam nga li ma doon gën a ñaawlu mooy policiers yi daw dem ba yegg ci presse bi fa journaliste nekk ñu ne coppet benn journaliste tubaab indi ko garder ko mais toujours ñun dañuy faral di gën a bëgg information que maanaam sécurité bi force de l'ordre bi war a def par exemple damay taxaw ci benn angle force de l'ordre bi ne ñu taxaw leen fii mais pour bëgg a joxe ay image ku ci nekk bëgg di joxe maa am buzz bi wala boog maa am exclusivité nga bëgg jéggi takk der yi dem ba yegg fi affrontement yi dëgg di am na loo xamante ni itam dëgg la joxe xibaar baax na trop mais am na loo xamante ni ki lay yebal moo xam rédacteur en chef la moo xam keneen ak keneen bureau la toog di cons yow miy wàcc ci terrain bi war nga am taxawaay boo xam ne yaa koy am ci sa bopp xam ne dëgg la nag information baax na trop mais balaa nga koo joxe day fekk nga tal ko mais suñuy force de l'ordre ñoom itam dëgg la suñ sécurité ñun ñëpp ci la ñuy xëy di ci gont mais encore une fois nañ di gën a bàyyi xel xam ne ennemi bi nekkul ki nga xamante ne dafa taxaw di wax li xew amaana toujours nag dañuy jàpp ne Mansour bi ñëw taxaw di def live amaana ki nekk Tëngéej te yëgul woon li xew fii Mansour moo tax ba kooko jóg mais demeewul noonu kooku bi mu demee bay jóg du question que benn live bu mu xoolaan rek ko tax a jóg mais lim yëg ci këram certes dund bi mu yëg wala boog itam ñàkk sécurité bi mu yëg loolu moo ko xam na gouvernement toujours di gën a dem ci askan bi maanaam événement yi am lépp ñu jël ko bu ci nekk ñu liir ko bu baax a baax ni ñu ko war a liiree bañ rek def xët ku ñu gis ci terrain bi parce que dafa am benn jour maa ngi koy ñaawal fii ci plateau bi Cheikh Yérim Seck def benn conférence de presse janoog taskatu xibaar yi ci biir conférence de presse bi question buñ ko laaj mu ne muy tontu journaliste bi ne ko yéen waa Pastef waaye léegi buñ demee ba léegi taskatu xibaar bu toll ni Cheikh Yérim Seck di am benn catégorie boobu noonu voilà mu koy jox presse bi y a un problème kon est-ce que kon takk der bi nga xam ne mu ngi sànni grenade ci kaw ay taskatu xibaar est-ce que jàppul na taskatu xibaar yooyee waa Pastef la est-ce que mais nañu gën a jàppale waat nga xam ne ñoo di ndaw yi wàcc ci terrain bi xam ne seen yéene dëgg-dëgg du lenn lu dul jël xibaar yi am joxe ko parce que buñ ko joxewul ñun waa réew waa bitim réew joxe ko ala kulli al jamono tollootul foo xamante ne da ngay tëj sa kër wala sa néeg que ne la fay xew askan bi duñu ko yëg indee bi dafa folote léegi organisé moo ci des ak itam encadré ñi nga xam ne ñoo si xas nekk mais ala kulli al nit ñi tollootuñ ci lii la leen RTS wax loolu rek la ñuy gis lii la leen rajo tel wax lii rek la ñuy gis tollootuñu foofu en tout cas d'accord Fatou gis nañ fii caméraman bu ñu dóor gis nañ fii journaliste bu ñu nangu ay matériel récemment naka nga gisee coono yooyu journaliste yi di dundee. je pense que du lu bees du lu bees d'abord balaa may xuus si waxtaan bi damay masawu Yacine Thiam parce que koo xam ne la technicienne la sax du journaliste parce que caméra woman la mais doon nañ ko faral di gis lu bari ci terrain bi
dëgg la man gëj naa terrain torop mais dama daan partagé ak moom terrain mu nekk jàmbaar torop nag fonk liggéeyam ba pare am fulla ak fayda xëy na nag ndogal moo ñëw te lu yàlla suñu borom dogal moom kenn mënu ci dara dañ koy mastaw bu baax a baax di ko ñaanal mu wér ak jàmm ba delluwaat ci liggéeyam ak équipe bi mu àndaloon yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk témoin web ñoom ñëpp ñu ngi leen di mastaw parce que mbir bu dalee si kenn daanaka famille ba yëpp la laal donc ñu ngi leen di mastaw bu baax a baax di ko mastaw moom mais je tenais juste à préciser que gis nga erreur bi ñu ngi koy jox tout le temps force de l'ordre ñooy gazé presse bi ñooy gazé presse mais la responsabilité est partagée en deux xam nga lu tax parce que ki nga xam ne mooy journaliste bi xëy na manque de formation dafa am parce que boo xoolee ñi nga xam ne dañoo jàng carrément journalisme xam tey boo génnee ci manifestation naka nga war a taxawee même à l'école dañ la koy jàngal yow mi nga xam ne da ngaa dem pour couvrir manifestation yow waroo taxaw ci kanamu force de l'ordre parce que bu boobaa da ngay nekk comme yow manifestant lañ lay jàppee. Il faut jamais être du côté normalement journalistes yi pour être plus en sécurité dañu war a nekk ci ginnaaw force de l'ordre ngir ñu mën la protéger. ci lépp loo xam ne mi ngi war a ñëw ci kanam. mais bu fekkee comme ni ko Mansour waxee dama ci rebondir dañuy bëgg a rechercher ci ruq-ruqaat yi génnee li gën a ruxe pour dégtal ko askan wi loolu yëpp xëy na bëgg sa liggéey ak xër ci sa liggéey moo koy waral mais nañu éviter yu mel noonu parce que genre situation yi bu amee da ngay gaañ sa bopp parce que tey jii dëgg la prise en charge yu mën na am dama doon dégg Bamba Kassé président SYNPICS di wax naan ku amul carte presse nationale wa ilaa nga am récépissé boo gaañoo ñun suñu yoon nekku si te loolu noonu nekk na loo xamante ne nii ñun rafetluwuñ ko foofu attention Fatou parce que pourquoi maa ngi jégalu parce que damay bañ a fàtte maa ngi jégalu pourquoi carte presse nationale ak récépissé lu mu mënta doon di xaaree nit ku gaañ moom loolu léegi man mi yor sama carte presse par exemple bu ma deewee nag léegi c'est ça mais pourquoi balaa ñu intervenir dañuy wax boo gaañoo voilà c'est ça boo deewee loolu yëpp c'est des questions yoo xamante ne dañ ci war di yaatal bu baax di fàttali ñi nga xam ne ñoo jiite association de presse yi ñoom tamit ñu jàppale jeunes reporters yi parce que gis nga comme li Mansour wax rek naka la nit di gaañoo nga naan amul woon carte presse nationale tey par exemple man maa ngi yor sama carte nationale mais dew ma génnuma chaque jour di dem sur le terrain xale yi nga xam ne ñu ngi dem sur le terrain tous les jours ñu ci bëri amaguñu carte nationale te tamit situation mënul am nga war a uti dem à la quête de l'information nga toog naan xaaral damay xaar sama carte génn ku nekk xam na ne carte yi mën nga déposer lu yàgg te du génn donc franchement man j'aurais bien aimé ku nekk ci organe boo xamante ne nii organe boo xam ne digne na organe boo xamante ne nii mën nañ ko considérer comme ku sérieux kuy liggéey bu ko ndog dalee ñaanuñu ko yàlla mais dañ ko war a mën a jël en charge waruñu fa mën a taxaw naan am na carte wala amul carte loolu je pense que après la war a mën a doon mais prise en charge bi dafa war a gaaw d'abord donc loolu aussi il faut ñu si bàyyi xel bu baax a baax mais di wax rek force de l'ordre yi aussi ni que journalistes yi tam duñu seen ay ennemis dañu dem pour liggéey comme ñoom ni ñu ñëwee pour liggéey donc 2012 xam naa ne boobu fekkul xale yu bëri nekk sur le terrain man daw naa ba ñibbee benn daal 23 juin donc mu nekk loo xam ne chaque jour dëkk yëpp dañ ko fii gis ay journalistes dañ leen di malmener wala boog du nekk seen intention pour gaañ journaliste bi mais situation boo xam ne la ñoom mënuñu ko éviter voilà c'est ça un mot pour ça pour ñu tëj actualité bi nag mu virer directement nag dem ci Cheikh bi sax am na fi benn question d'accord ñu ngi ñëw tey ba question boobu ñu ñëw ci Cheikh Bara waaw man moom dama ci daal di ñëwaat sànq sa question sax laay jëlee li nga posé mooy que da nga wax ne bu ñu demee ba gendarmerie di gazer journalistes yi loolu ci ban réew la ñu nekk xam nga sànq maa ngi koy wax ci groupe jeune reporter yi gaa yi gaas ak sa gaa yi am na si loo xamante dañuy masu ki nga xamante ni moom moo ci gaañ waaw ñu ngi koy ñaanal ji yàlla yëkkati ko mu tane jàmm mais dafa am si loo xamante ni dañ koy wax tëddee moo ko ñun dañu nekk réew boo xamante ni xamuñu suñu droit surtout kuy def journalisme wala kuy def caméraman ak ci loolu ak organe boo mënta nekk am na si loo xamante ni dañ ko xamul xam nga sànq kii Mass dafa wax benn wax bu am solo mooy que nee na am na si benn presse internationale boo xamante ni bi ñu demee bay gaz dafa doon làqatu si ginnaaw police yi loolu sax la presse ba yëpp war a def waaw mais est-ce que def nañ ko la yow bu ñu demee boo demee ba ci kanamu manifestant yi nga taxaw fa mais c'est vrai mais bu ñuy gaz duñu la gazé waat mais moo wax nga dëgg parce que ñun dañuy nekk ci terrain bi au lieu ñu dem ci ginnaaw police ñun dañuy dem ci côté manifestant yi di filmer sax policiers yi dafa am temps yi damay suivre benn manifestant benn kii bu am France boo xoolee diggante takk der yi ak ñiy manifester boo xoolee journaliste ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xabaar yi dañu nekk seen diggante bu ñu gisul lu ñu xam dañuy daw làqatu ci ginnaaw policiers yi waaw mais ñun bu ñu gisul lu ñu xam dañuy dem làqatu dañuy dem sa ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy jàmbaarloo ak policiers te ñun am soruñ lu ñuy war ni ñu presse soruñu loo xamante ni
bu dañuy wane ne ko carrément ñun ay taskatu xabaar lañ. c'est vrai. imagine toi benn taskatu xabaar bu mel ni DJ Momo sol jàllaabeem takk ay dàllam. ñëw yor téléphone am. nañ waxante dëgg quoi. waaw yor téléphone am. téye benn trépied téléphone am. donte sax téléphone mën na filmer. mais waxuñu sax takk carte presse mais war nga toll à distance boo xamante ne bu la takk télé bi gisee dina xam ne kii taskatu xabaar la sol na casque boo xamante ne bind nañ ci presse sol na gilet boo xamante ne xam nañ ni kii wax dëgg fa ko gis xam ni taskatu xabaar la takk na loo xamante ne buñ ko gisee dañ leen xam ne kii taskatu xabaar la mais taskatu xabaar boo xamante ne wax dëgg fa yàlla il faut que nga dem laqatu ci ginnaaw takk der yi mais da ngay obligé dem sa ñi nga xamante ne ñooy sànnante rek takk der nga taxaw foofu mais ñuy gaz yéen la ñuy gazé te booy gazé léegi xamuñu kii journaliste nangam yow boo gisee takk der da ngay xam ni kii takk der la parce que tëni baa tax mais lan moo tax mënoo am benn loo xamante ne mën nga ko ràññee ki nga xamante ne mais loolu aussi ñu joxe carte presse yi am nañ ci responsabilité bu mag a mag non du loolu de organe bu ci ne bu nee ba jox la carte presse war nañu jox gilet mais jox la carte presse rek fu nee na demal non pourquoi pas organe bi ci nekk nga xam ne tey sa waay nu ma koy waxee maanaam kenn ci sa kër mi ngi dem ci xare ba mais pourquoi pas mu am benn gilet nangam masha Allah maa ngi gis waa sans limite la xaw ma seen gilet yu rouge dafa rafet ak waa sunu gaal sa waay mais ñoom fu ñu mënta nekk ci àdduna balaa takk der di gaz sol seen i casque sol seen i gilet da ngay xam ne ñii ay journaliste mais benn moo bu sol ay fremen yaa ngi comprendre te yor téléphone am léegi pourquoi est-ce que si takk der bi xam ne man si site laa ne xamu ko day jàpp ni benn samba boobu taxaw yor filmam rek affaire amatul fu mu jëm rek mu ñëw di filmer am si loo xamante ne wax dëgg fa yàlla ñun ñooy wane suñu bopp ni ñun ñii wax dëgg fa yàlla foo taxawee à distance bi nga xam ni Diagne wala Momo mii journaliste taskatu xabaar la macha Allah waaw wax dëgg fa yàlla am na si loo xamante ñoo koy def daal d'accord dañuy jox chef bi sama waa ji bëgg naa nga wax man carte presse laa bëgg ñu taxaw ci balaa sax ngay saajiwaat kàddu ci parce que carte presse da nga ñëw def frais yi nga war a def yëpp lu mu dee di nga génne un 12 000 francs jox leen ko mais carte presse rek la ñuy jox lu tax mënuñ ci woon boole benn gilet jox la carte presse jox la gilet nga xam ne foo ko sol ñu ne kii ba pare ñoom ñu organisé wax gendarmerie yeeg policiers yi ne leen fu ngeen gis ku sol lii xam ne ni ñun presse bi ñoo ko jox ne ko na ko mën nga dem liggéey si liggéey gratuitement presse si guerre sa day dugg duñ la laal xam naa loolu moom dañ ci def demande wala boog itam luñ jàpp ne peut-être fàttali lay doon ci ñi nga xamante ni ñoo yor mbir moom mu di Daouda Mine ak i ñooñam ñu ngi sàkku que maanaam yow mi def demande pour carte de presse fi ñu la joxee récépissé bi ñu la jox yaakaar naa wan nañ la ne la carte maanaam récépissé bi représenté wul carte bi kon foofu question la maanaam récépissé bi kon lan lay jëriñ parce que yow mi def déposé carte d'identité pour di xaar am carte yaakaar naa récépissé bi ñu lay jox noonu fu ñu la laajee carte d'identité mën nga ko joxe mais carte presse fi nga déposé récépissé bi ñu lay jox dañ lay wan ne la amul dara lu mu bind nañ ko si sax bind nañ ko ci ba mu leer léegi nag loolu lan moo ko waral jàpp naa ne peut-être jàpp ne am na ñu war a mën a tënkaale pour orienter leen wala boog itam def si ñoom ay recherche xam fan lañ féetee mais dama jàpp ne lu ci bëree bëri nit ki boo ko dee enquête bi mu ñëwee ci yow di déposer enquête ko foofu bu dee dafa am loolu lënt ci moom enquête ko foofu mais jarul nga koy jox benn récépissé mu bàyyee la xaalisam nga toog ba benn moment nga ne ko peut-être amaana sax mënoo am carte est-ce que 12 000 am boobu wala boo xaalisam bi mu fere woon noonu da koy jotaat du ko jotaat beneen bi bu demee bay jot li muy jot mooy benn carte maa ngi sàkku kuñ ciy jox carte balaa ñu ko gis ci yow daa fekk ñu yegg ci yow ba war a jàmbaar la yow physiquement la koy laaj door a gis ci yow carte wala boog ñu door la koy laaj mais ki nga xamante ni ñu ngi koy jox carte maa ngi ñaan ak di fàttali bu dee mën nañ ko booleel ak benn silet boo xamante nii day valable pour parce que comme li mu ma wax dëgg la sans limite la sunu gaal la tey maa ngi sunu gaal ëllëg kan moo ma ne du ma dem sans limite léegi lakos wala boog itam silet bi ma yoroon fii lan la may jëriñati du ma ko sol kon lan lay soxla kon mooy comme jox nga ma carte presse nationale na nga ma jox silet boo xamante nii fépp fu ma nekk dama koy war a mën a sol mais ñu gis ñu jot leen a jox carte àndut ak silet boo xamante ni war nañ ko mën a xàmmee ak ñoom en tout cas doy na waar daal mais toujours dañuy gis daal diviser pour nañu defaraat quoi diviser pour mieux régner boobu ñu walkee interdit mbokk yi merci beaucoup ci rejoindre bi ngeen ñu rejoindre duñu seetaan actualité bi mënul ñàkk boo dalee ay journalistes yu mel ni Feuz yu mel ni sama xarit bi faaw ñoom Mansour ñoom Momo il faut que ñu laal tuuti actualité bi léegi nag ñu doogay song suñu deuxième et dernière partie suñu ganu kër gi kenn la ko koy Cheikh Ahmed Cissé récemment il a défrayé toutes les chroniques sur la toile ci vidéo boo xam ne elle est devenue une vidéo très virale sur la toile mooy bi muy wax que ni moom lesbienne bi muy wax ci lesbienne yi Cheikh Ahmed wax na ci porno yi Cheikh Ahmed wax nga ci si tëj saison Cheikh Ahmed wax na ci góor ñi am jabar ba pare di doxaan seen jabar yi bu seen jabar yi bu ñu leen jàppee ñuy am nu ñuy kaase Cheikh Ahmed vidéo bi nga mujjee def récemment ngay wax ci porno ak ci lesbienne viral bi mu def naka nga koy gisee yow est-ce que xaaroon nga ci loolu vidéo bi nga mujjee def ak benn une journaliste
di wax ci côté lesbiennes yi ñoom mosuma leen seetaan mais ma leen seetaanee ñoom kon coono yi la ñuy am bu ñuy def vidéo bi nga ko defee mu wër àdduna ñëpp di ko partagé est-ce que jotul nga xoolaat say kaddu wala est-ce que jotul Cheikh Ahmed reculer tuuti ci côté communication di ngay communiquer si acca moo tax duma ci waxaat parce que dama dalaa rëcc Diagne yàq nga ñëw Diagne oriental nga sëñ yombalal nga ko sama bi rek c'est vrai que loolu da nga rëcc non mais ñi ne buzz la yaa ko tey di ko wax waxuma rëcc de da nga ne est-ce que jotul nga xoolaat sa bopp nga reculer ma ne la oui tu as raison moo tax ma reculer dootuma ci waxat dootoo wax di ci loolu la da nga cee ragal waxaat wala da nga cee ragal wax wala da ngay bañ ñoom jamono ñëwaat wala waaw am na kuy laajte fii sax ndax gëj ngaa dégg Mame Matar Gueye ci internet ci biir prison laa ko gëj a déggee téléphone waaw mais suñ xol yaa ngi gisee dafa baax te daf maa bëgg d'accord kii nee na moom mi ngi laajte Fama Kassé depuis bi ñu commencé ba tey ñu ngi koy nuyu de passage boobu ba tey maa ngi gis ay commentaire am mu ngi lay encouragé bu baax nee na dangaa bari xam-xam nee na bëgg na nga wax ci diggante jëkkër ak jabar ak weeru koor gi lu mu bëgg ma wax ci exact jëkkër ak jabar ci côté intimité waaw bind na ko sax ci côté moom dafa am intimité jëkkër wala amul jëkkër waaw loolu moom xanaa moom mu daal di duggaat daal di la ciy tontu mais en tout cas daal mi ngi laajte ba xam intimité jëkkër ak jabar ci weeru koor naka la war a demee su fekkee moom amul jëkkër li mu war a laajte mooy ñu ñaareel ko mu am jëkkër bu dee am na jëkkër waru koo laaj ndax lan ndax waru koo laaj am na jëkkër di lu ko jëkkëram di doy non dafa bëgg a xam da koy xool léegi par exemple dama dégg sa benn sortie boo def xam le ne yow yaa ngi ci am nga koor goo xam ne boo ko wooree mën nga sëy ak sa soxna mais du ko yàq mën nga ñu ci ñëwalaat indi ñu ci leeral wala waaw li ma ci bëgg a leeral wala li ma ci war a leeral mooy di ci jéggalu askan wi ba pare ndax dafa am loo xam ne penc moomu ko dontu ne dëgg la Seydina Aliou mu ne maa ngi xeeti xam-xam yoo xam ne su ma ci génne woon benn ñi gën a sell ci yéen ñoo may rey te yonantoo ma ko jàngal mais xam-xam la donc su ma demee ba ci penc ma wax luñ musul dégg li gën a rafet mooy jéggalu leen ñaareel ba mooy di rappeler jullit ñi ne waxuma ne yonantoo ko jàngale neewu may diine la yow yaa ko jàngal neewu ma it kaay leen wooree ko donc responsabilité bi c'est minimum bu ma noonu l'islam am na ci l'islam jullit ñi sañ leen ma attaqué mais bu ma juumul yeeg maa ngi daane ak ma di question may ma daane su ma noonu ne ci l'islam la bokk jullit yëpp sañ leen ma attaqué su ma noonu yonantoo ko jàngale ñëpp sañ leen ci woon ndax yonantu kenn moomu ko ñoo ko bokk mais dama ne man kon da nga wax ci sa teeyu bakkat yow utee na même ma daaneel ba rek dama ne man am naa koor goo xam ne mën naa woor lekk naan du ko yàq xam nga loolu responsabilité c'est minimum quoi utee naa ku ne lii ci l'islam la bokk ndax diine ji dafa mat ku ci dugal lu bokkul da ngay fen léegi loolu fan nga ko tegoon ban koor la sax loolu fan nga ko tegoon mooy li ma njëkk a wax rek jéggalu askan wi ndax du waxi penc d'accord mais fan nga ko tegoon day baax ñu xam ko parce que wax bi génn na ba pare dégg nañu ko borom xam-xam yi dañuy soxla lan moo doon sa référence fan nga teg wax bi ñi ko xam nañ ko ñi ko xamagul lañ bëgg ñu xam ko maa ngi ñëw ñi ko xam nañ ko ñi ko xamul xamuñ ko léegi li ma war man en tant que borom xel bu xel mooy jéggalu ñëpp te teg wax ji ci suuf kon li nga waxoon baaxul d'accord mais Cheikh Ahmed loolu day xaw a yomb kon li waxoon baaxul loolu lu yomba baax yonentu dafa ñëw pour yombal amul woon fenn fu mu tege mooy li ma wax ma ne li ma wax man xikma boobu ñi ko xam nañ ko ñi xamul xamuñ mais xikma boobu dafa baax ki nga xamante nii moom xamagu ko woon mu xamee ko ci jotaay bi nga xam ne am nañu ko ak yow képp kum ñor ku mel ne man képp kum ñor te muy dëgg ci yow dafa am fu ma jaaroon ba xam ko ku fa jaar ak man ma xamal la ko mais toog nii rek ba mu baax foo ko teg maa ngi jéggalu teg naa ko ci suuf te bokkul ci diine boolewuma ko ci diine man laa wax teeyu bakkan ci teeyu bakkanam la wax sa teeyu bakkan rek nga fi waxee waxoo fi dara lu dul rek sa teeyu bakkan te Ameth tàmm nga di génn di waxee noonu je sais pas buzz nga ci bëgg Ameth Cissé booy war buzz ba heure yi boo jàppee ne amatoo ko je pense nag war nga mën a delluwaat gaa bi toog parce que boobu ba léegi boo waxee tojaay nga ngay def réseaux sociaux yi jël ko bigalaat ko ci wàllum sëy boo waxee ñu ne Ameth waxati na loo xam ne gémmiñ day dar loxo day dar gémmiñ Ameth commerçant nga yaa ngi yëngatu ci wàllum àndala buur yi yaa ngi jaay ñu ngi dox bi ma lay mujjee jël interview ne nga da ngay jaay te li ngay jaay dëgg yàlla waxoon nga ma sax ñaata la lu bari la sax ci xaalis kuy am loolu ci xaalis nag ci àndala buur yi est-ce que jar na communication bu bi nga xam ne baaxut bi ngay def Ameth ni ngay waxee baaxut ku ko dégg danaan kii ci solin wala ci xool da nga naan kii kilifa la mais bu waxee nga ne non kii du kilifa est-ce que Ameth yaa ngi bàyyi xel bu baax que ni nit ñi say kàddu nawloo ko kon de tooñ nga leen ñoom
nekk ci site bu rëy émission bu rëy After Ndogou teewal kuñ nawloo kàddoom di ko laaj mu wax ak askan wi yow moom tooñ nga nit ñi franchement yow war ngaa jéggal. boo waree wax nag. boo waree wax nag. non non yow yaa ne nit ñi nawloo wuñ say kàddu am question bi ak a leer. tontu baa koy gën a leer. déedéet leeragul nag. gis nga ni ma la déglu. noonu laa lay wax yow yaa wax laaj bi nga may laaj nga ne. est-ce que xam nga ni nit ñi nawloo wuñ sa kàddu. ma ne la yow mi nekk professionnel. jàng ba mat a jiite plateau. ci site bu mag bi invité kuñ nawloot kàddu mi yow yaa yabaate. est-ce que indiwuñ la pour nga sa communication nga changé ko. non. parce que amu leen obligation changé loo ma. mais ngeen am obligation mooy laaj ma tontu. internet yi sax yéen a may changé loo wala yéen a juste pour at. Cheikh bi internet yi sax ñu ngi jooy nee nañ tey xàmmeewuñu la ndax da nga sedd trop sur la défensive. nee na tey da nga sedd trop te tàmmuñu lii si yow. lii nag baaxul nag. non c'est que bi ñëw wax naa ko moomoo ma ne ko li ma changé communication damay génn parce que dama leen rus. mais dafa am loo xam ne su ma ci wanee ginnaaw rek nekkatuma ci. xam nga man li ma bëgg xam naa ko fi ma jëm xam naa ko te ñeme naa ko. waaye soo demee ba nit ñi amatuñ sago ci yow. soo toogee plateau. man nu mu gën a jaxee ma gën a bëgg. mais soo fa jógee nit ñi naxarlu méttitlu. est-ce que doo ko fayal clim bi côté bi mu nekkee est-ce que c'est dafa mel dafa sedd. yes est-ce que duñ fay clim bi. non moom mi nag. Cheikh il faut ñu jéem koo tàngal quoi. ñu bàyyi moom mi nag. mais Cheikh waa ji nee na yow dafa bëgg nga ñëw ci sa problème. Sama bu dee ni ngeen communiqué gars yi dañu leen invité de. waa ji nee na dafa bëgg nga ñëw sa diggante ak mag bi. am na benn laaj pour moom. dama gis sa benn waxtaan boo xam ne yaa ngi wax ne bi yàlla di wax ak yonent bi. jamono bi nga xamante ni ñoom ñaar rek fi nekk. bindaguñu dara. yaa ngi fa woon. waa ji précisé ne la yow Cheikh Ahmed Cissé nga ne ko waaw. wax boobu moom itam bëggoon naa xam fan la tegu. waaw xam nga Sénégal dañu am melokaan bu doy waar. mooy su wax jógee. dañuy bàyyi wax ji ñëw ci nit ki. su fekkoon ne dama nekkoon xalifa général ci benn kër diine laaj ko kenn du moo laaj foo ko teg. day fekk jotuñ ci yow de mais boo teewee plateau bi dañ la ko laaj. xaaral rek duñ la ko laaj wala suñ koy wax dafa am nuñ koy waxee wala ñu màndu ci. mais Baye Niass dafa wax mu ne. inna nii qablal baraaya hubbuhu suxlul janaani mu ne njëkk yàlla di bind mbindeef yi suma xol bi man ci laa bëggoon yonantu anamu woon moom. Sëriñ Tuubaa mu ne ala man nii maa kaana qablal xalq yàlla xamal na ma ne man xaadimu rasulullah te bindul mbindeef anamu woon moom. fañ nekkoon laa nekkoon rek. waaw. fañ nekkoon Sëriñ Tuubaa nekkoon ba wax loolu. bàyyi ne fa man mii fa laa nekkoon. ok léegi nag ku mën a dëggal Sëriñ Tuubaa weddi ma man danga maa yeb rek. ku mën a dëggal bàyyi weddi ma danga may mais ñun ñëpp bokk lu ñu wax. mais Ahmed nan ngay dundee maanaam li nga xamante ni tey jii Sénégalais yi baaxuwuñ du ko dégg seen nopp yow nga leen koy déggal seen nopp mu yenn kaddu yi nga xamante ni wax dëgg fa ku ko mosaan a dégg rek da ngay dar sa gémmiñ mais en tant que yow nga doon kilifa doon porte de voix di ko wax ci ay kanamu télé di ko wax ci ay kanamu loo xamante ni wax dëgg fa yàlla nit ñi buñ leen seetaanee dar sa gémmiñ nan ngay dundee genre kaddu yooyu dootuñ ko dégg de dootuñu ko dégg waaw da ngaa changé communication man moom xam nga nit intérêt la li ma arrangé rek ci lay dox. dëgg la kon nekkul est-ce que nekkul tamit da ngay manipuler askan wi nga xamante ni sa liggéey rek moo la ñor bu ma leen manipuler du dox di. comme mooy li nga wax sànq rek nitu intérêt nga. bu baax man loolu dama ciy fier. buñ ma ko mënoon a defal ci carte d'identité. ñu bind Cheikh Ahmed Cissé teg ci nitu intérêt. dama ciy fier parce que nga ma koy waxee dafa am lu may fàttali. mais doomu aadama. soo manipuler wul nit ñi doo dem ak ku mu mën a doon. nguur gi sax da lay manipuler. dëgg la. opposition bi manipuler la. l'islam manipuler la ça dépend ban manipulation. xam nga manipulation weesuwul nit ki juddu nga ne ko kii sa ndey ak sa baay te organisation la. manipulation weesuwul ñu ne la boo ooree bàyyi lii bàyyi lale manipulation weesuwul nga jàpp ba ne sell nga. boo tuuree ndox mu yàqu boo demee ginnaaw néeg mu yàqu te looloo sa biir bi te jàpp nga sell nga donc manipulation ci la yàlla nekk ak ñun. man ci laa ne. manipuler naa ba yegg si fi ma yegg si dama koy manipuler ba seere ko c'est ça quoi. mais est-ce que valable na ngay manipuler askan bi ci loo xam ne sa intérêt la parce que manipulation wu l'islam moom yaakaar naa nekkul intérêt ku dul jullit bi nga xam ne moo koy jëfandikoo yow sa manipulation jàpp nañu ne ci sa intérêt bopp la est-ce que loolu l'islam may na la ko. lu ma l'islam may nag ak lu ma may moom maag yàlla la. waaye xam naa ne daal mais DJ Momo bi toog moom itam am yéene pour manipuler askanam day baax mu xam l'islam may na ko mu manipuler askanam pour intérêt noonu ñoom la xam nga l'islam kenn ku ne dafa am wareefu jàng ko te xam ko
man duma yonantu yónniwuñ ma lislaam li ma leer te leer moom mooy man manipulateur la nitu intérêt la damay mais est-ce que l'islam bi nga tënku may na la ngay manipuler askan bi ci loo xam ne sa intérêt bopp la waaw man suma intérêt bopp mooy nit ñi am jàmm nit ñi xam nit ñi yeewu nit ñi wér moo tax ma indi àndal loolu suma intérêt en fait su nit ki waxee mot bi yow yaay interpréter mot bi taf ko fenn mais man manipulateur la influenceur la mais lan laay influencer man xel laay defar you know dama lay bëgg a ubbil sa bët yi nga gis àddina parce que li ma nekk la ñëpp nekk mais ni ma koy waxee la ko nit ñi dul waxee même plateau bi nit intérêt moo tax ngeen nekk fi da ngeen di fayeeku mais ki xew ngeen di teg pourtant am na ñu leen gën a jege ci mbedd bi jàppale leen indi ñoo nit leen dëgg la mais da ngeen seeti seen intérêt fa mu ne teg kooku yaakaar ci lan site bi dox parce que loolooy intérêt bi ñun ñëpp ci leen ne de mais xëy na dama osé wax ko ni mu tëddee flat mais intérêt boobu ñun ñii ñëpp ci leen ne d'accord bala nga koo xam weer bi dee borom kër gi fayu ci la ñu xam ne ñi ñëpp ay am na si benn sortie bu ma gis que ngay sàkku ci président que mu méngale la wàllum awra lu ci aju njàngale moomu lu tax nga tànn ko li tax ma tànn ko mooy awra dafa am solo ba xarifina billahi ñu ne bokk na ci xalimbaak yàlla mooy awra góor bokk na ci aliwa mooy awra jigéen ndax xalimba gi ngay bindee ci aliwa ji nga mën a liir góor ak jigéen ñooy ànd doom génn ñoom interprété nañ ko noonu waaye Sénégal fii yow su fekkee xamoo ko man xam naa ne site yëpp site yuy wane film yu bon a ci gën a dox waaw man suma xam-xam yegg na foofu mais Ahmed kàddu bi tey da nga ko war ma de waxee woo ko nii de benn ñaareel ba leer na ma ne téeméeri nit ñuy dox ci Sénégal lu ëpp juróom benn fukk ba xam neen jigéen bu ñu takkul wala góor bu ñu takkul benn ci nàmp ko may ma ñaar ci seen baaraam dem ci awraam ñetteel ba ñu tëddee ko ñeenteel ba ñu fóonante téeméeri nit ñu ànd Sénégal juróom-ñaar fukk ba def neen lii dem naa ba xam ne lépp lu may wax ci sëy xale yu am 13 ans ñoo ma ko gën a xam mais loolu su demee noonu dafay laaj nag ñu créer leneen pas pour bonloo nit ñi mais mbon giñ ne ñu xamal leen nan leen ci mën a muccee encadré leen ci parce que bon am na ba pare même carte xam nga ne dafa xaraam ci ñun jullit leen mais dañ ko organiser ba ci téléphone ngay carte ngir léegi est-ce que xam nga d'accord ak yow ci fenn mooy li nga ne site yi nga xamante nii la ñuy seetaanee porno ñoo gën a dox mais Cheikh loolu xamoo ci dara xam naa ci dara kay xam nga dara yow ci porno mais Cheikh moom wax na day seetaan porno moom xam naa ci dara loo ci xam li ma ci xam mooy dama bëgg nga xam ne nëbbuwul tey ñu xam ban site la ñuy gën a seetaan loolu du secret mais ci Sénégal ci database mais yow statistique est-ce que mos nga jël sa temps xool site yi teg porno mais bu ci duggul du xam statistique yi fa nekk non maa ngi ñëw de lu importance laay wax pas dama lay tontu ji fa nga may laaj li nga bëgg ma wér rek mooy maa ngi koy wala du ma ko du foofu laa lay tontu mais dama lay tontoo ci ne fi ma teg suma kàddu ne site yooyu gën a dox voilà loolu laa bëgg xam donc dafa am data basic boo xam ne site information yi dañ leen di ber site fait divers site nangam donc consommation porno ci Sénégal moo ëpp doole bépp site ci réew fii ci Sénégal ci Sénégal fa ca tegu mooy Sénéweb ndax su passé porno Sénéweb la ñuy gën a topp donc xam-xam laay wax lu ma xam man lu gën a neex su ma li ma xam laay wax bu jeexee ma noppi léegi nag ñan ñooy seetaan porno yooyu man ci laa bokk mais du man kenn mais kan moo ñemee assumé ne ak man est-ce que xam nga ne téeméeri Sénégal la bu am Android phone 90% yi dañuy xool porno bala nga koo xam defal sa statut léegi ne la motif bi xew ci saa si koo gëj a dégg na la yónnee ma ko def ko léegi balaa ñuy pare ñu xool ñaat la ñu am non loolu est-ce que de curiosité xam nañ Sénégalais dañu soxla non curiosité mi ngi ci mais miin seetaan taatan ci mais c'est ça quoi xam na comprendre est-ce que nekkoo di ko dooleel parce que bu ñu gisee des fois comme ni ko Diagne naa waxee sànq maanaam moo yi ngay utiliser ci sa biir wax mu mel ni yar ak teggin bi nga xam ne moom la ñu miinoon peut-être ci réew mi dëgg la li ngay tudd mooy li am mais yar ak teggin bi nga xam ne moom la ñu tàmmoon duñ koy faral di dégg say kàddu duñ jaar ci digg koy encouragé est-ce que non encouragé c'est simple mooy kaay leen def li
loolu encouragé moom lu yomb la mais tey ngay sensibiliser nit ki war ko wax taabul naan ko boo demee ci néeg bi li ci digg bi c'est bien beau mais sa l'islam bi sa diine bi sa aada bi xañut la nga ne ko taabul la c'est ça quoi mais Sénégal gii ñu nekk daal leer na ma leer yàlla ne ku fi bëgg a ubbi site buy dox site information yi boo ko ubbee di nga sonn de balaa muy dox yaa ci fere temps fere ci doole fere ci xaalis te revenu yu bariwul yéen ñaata programme ngeen di def fii te du am sponsor bari na très bien mais tey pour cliquer ci site bi rek mu dox xam nga mën nga ci récolter ay 19 millions chaque mois bu doxee mais li ngeen di dugal ba nit ñi di fa cliquer pour Sénégal mu dox dëgg-dëgg mbirum awra lay doon déet ëpp naa des sëñ bi te ñan ñoo koy consommer askan wi ñooy consommer site boobu du yow kenn du man c'est-à-dire que bu ma la déggee da nga ñëw ci benn population nga lire li nga xamante ni peut-être jàpp nga ne noonu la ñuy doxee quoi nga ñëw di wax ak ñoom non mais man bi ma bëggee def business damaa xool lan laa bëgg a def man suma mbokk yi ñii ordinateur la ñuy jaay ñii yëree xale ñii nàngam ma ne ñëw lire bi ma ne lii arrangé wu ma parce que man aw ma financial discipline yaruwuma ci xaalis man nu man neexee laa koy defee ma seet loo xam ne chaque jour dana dox ci laa étudier pendant 2 ans pour jaay garab bi awra yi may jaay mais ñaari ati xalaat daf di caaxaan dafa am laaj boo xam ne mais mi ngi dox de mooy pourquoi moo yi ngay utiliser ci say wax lu bare bari surtout que boo demee ci wàllu awra pourquoi ngay tudd moo yooyu daf la dérange non dafa bëgg a xam quoi non damay waa pour tontu damay laajte de dinaa tontu de ndax daf la dérange oui ou non dérangé wul ok dafa déranger ay kilifa jàpp naa ko déranger ay soppi jàpp naa ne déranger ni itam ay ndaw respect ba ma leen respect moo tax ma soppi ko xanaa loolu baax na moo tax nga sàng affaire yi waaw xanaa li ma def baax am na ñu naan si commentaire yi dafa ragal li mu ko daan def ba pare moo tax ma lay laaj pourquoi nga ko daan def nga ko daan passé na maa ngi ci tey am na koo xamante ni tey mën na tegu ci voie boobu te Cheikh Ahmed Cissé bi ko doon waxee moo tax mu am audacité pour di ko waxee kon tey nga toog rek ne bàyyi naa ko taxul kooku bàyyi ko parce que say wax mu ngi fi des ba léegi li nga wax démb barki démb tey am nañ ci accès pour déglu ko kon nag ma bëgg a wax ne Sénégal gii ñu ne am na ko mun a juddoo kër ndeyam ak baayam ñu jàngal ko ba yar ko day ubbi téléphone am gis Cheikh Ahmed rek ne koy mu ne koy loolu nga ma bëgg a wax si lu am la kon yaayam ak baayam ak njàngam amuñ njëriñ léegi pardon xam nga lu tax loolu aw ma problème ci moo bi nga tudd noonu mais jàpp naa ne téere yi nga jot a jàng amoo ci problème lu tax yow tuddoo ko non parce que jàpp naa ne mën naa ko wax nga xam ko ci lu dul ma koy tudd kon am nga ci problème non soo ci amul problème léegi tudd ko aw ma ci problème tudd ko aw ma ci xamul tax waaw tudd ko mooy jàpp naa ne non tudd ko amoo ci problème tudd ko waxul awra Cheikh bu waxul awra mais yow neel awra yow waxul awra pardon léegi li ma wax amoo ci problème tudd ko bu expliqué temps baa ngi dem tudd ko téere yi gën a gàtt boo ci jàng jàpp naa ne dañ naan la yow laa wax amoo ci problème tudd ko pardon nañ la ñëwal pardon nañ expliqué allez dama ci am problème merci dama ci am problème moo tax ma ba ko dama ci am problème pour léegi li ma bëgg a xam mooy yow jàpp naa ne peut-être téere yi nga xam ne jot nañ la ko ci jàngal yëpp ku ci nekk bu la koy wax ci mag mi la ko doon jàngal ci réew mi la wala ci Gambie féréwu la maanaam baat yi ngay tudd nii waxeewul la ko te lim la ko waxee woon xam nga ko kon pourquoi Cheikh Ahmed moom jàpp ne dégg-dégg bi mu am Sénégalais yi muy waxal tey amuñu ko ba il fallait que mu tudd cër bi muy wax ci tur bi nga xamante ni jàpp nañu ne tur bu méngoowul ak teggin la pour askan bi dégg parce que lu bari ci ay jàngalekat léegi loolu la ñuy dégg l'islam amul tabu amul kersa te kay am na ko aja Cheikh Ahmed tontu loolu si waaw loolu passé na li fi nekk daal mooy ni nga ci amee problème amee ko problème rek dëkk bi continué man daal xam naa bëggoon naa daal man xam naa daal internet yi li ñu wax mooy dëgg ci Ahmed Jamra napp nañ ko dugal nañ ko si ruqu napp ko non mais du Jamra de kii après Jamra wax na dafa mel ne daal diggante bii la changé est-ce que owaatuñ ko waaw c'est une question tout est possible c'est une question owaatuñ ko parce que Cheikh Ahmed man yi muy def nii man xam tàmm ma ko si moom tout est possible moo xamoon nii ngay ñëwee ci émission bi du ma la invité tàmm ma ko ci moom man émission boobu da nga ñëwul waaw léegi lan mooy problème bi ak mag bi lan mooy problème bi ak mag est-ce que fisc bi tàmbalul dal kawam tamit non man naa nekk de fisc mënaluñ ma daal mais non da ngay laajee loolu moo waral changer communication waral loolu quoi non moom wax na li ko waral dafay déranger ay kilifa nee na dafay déranger ay soppi non loolu mën nañu ko xaaral ni ëllëg mu ñëwaat ci communication wala bu ko laajee waaye tamit mais pause même ma jàkkaarloo sama waay Cheikh Ahmed dafa am ci loo xamante ni moom mooy doxal sa njaay parce que jàpp nga ni yow wax loo xamante ni dafa vulgaire moom mooy doxal li nga xamante ni moom mooy ànd la bruit bi est-ce que jàpp nga ni boo changé communication tamit gars yi dinañ ñëw di jënd li nga xamante ni mooy ànd la bruit fi ma toll nii
Zik Feeling Cheikh Sarr Tës gis-gis Aba No Stress Xalaas Sidaat Close DJ Boubs lay fay sponsor ñuy jaay ñoom luñ jaay réew mi jënd ko mais Coca-Cola mi ngi fi ba léegi te ba léegi mi ngi publicité. si waaw mais damay publicité de man damaa mën te damay def mais dama ne plat de com bi ma jël ñooñu la quoi foofu la da nga jël ñeneen pour ñu defal la ko. d'accord commencé naa ak ñoom après weeru koor ma làbbali man dina am jamono dootuma wax ci àndalaa buri ndax li ma bëggaloon àndalaa am na ko d'accord jeex na ko Cheikh ma gis récemment nga wax ci ay vidéo internautes yi dañuy insister ci benn question il faut Cheikh bi tontu leen ci ma xam exactement lan la sa problème ak Magdi lan la c'est la 3e fois ñu koy demander. non kooku mënuñoo am problème parce que niveau yi du benn xam nga Magdi moom balaa mun a def contenu ñu seetaan lu ñaaw ak lu bon mooy am ci askan mu am ñàkk yar ak tële xam-xam ñëw ne dafay defar moom Magdi benn ñaareel ba politicien la bu topp ci Ousmane Sonko di nëbboo woone influence la et c'est pas vrai. foo teg loolu ban preuve nga ci am. si seetaan ko ak déglu ko. d'accord comprendre man bëgg naa tey. xam nga man nee naa nitu intérêt la bu ma Sonko joxoon ma waxal ko bu ma Macky Sall joxoon ma waxal ko. leeral naa suma bopp. mais bul mbubboo influenceur fekk politicien nga c'est pas normal du tout. soo demee ba ci penc ma di wax ak askan bi da nga leen ameel bor yi wax leen yow lu tax nga wax. d'accord. comprendre d'accord yonentu li ko taxoonoo mooy nit ñu jub. c'est pas pour ñu riis. d'accord. pour ñu jub moo taxoon mu wax mais Cheikh Ahmed li tax muy wax. intérêt boppam la point. d'accord mais Magdi lan moo tax muy wax. mais lan nga tax nga jàpp ne Magdi politique moo tax muy wax ak yooyu. jàpp ma de dama gis xam ko mus ngaa gis Magdi. defar vidéo kenn ku sës si Ousmane Sonko juum. mais moom gu nekk Touba la pourquoi pas mu influence nit ñi gën a bëgg Cheikhul Khadim moo ëpp mucc moo ëpp njëriñ mais moromi baayam yi moromi ndeyam yi rek lay teg ne da leen di yedd suy wax dëgg yi yaruwul. mais su nekkul tamit moromu ndey ak moromu baayam ñoom ñoo jàdd waaw. attends sa moromi ndey bu jàddee yoo bàyyil sa moromi ndey wax ko ko. mais tamit ñu ne xale mais dëgg solo rek dina ko for xale dina ko for. xanaa maa ngi ñëw société sénégalaise bi muy wax ne moom lay def valeur am société boobu nanguwut xale bu yedd mag ci mbooloo société bi moo ko bañ. waaw te yaa ngi ni société bi nanguwul kuy wax ñu man bokk ci biir réew te yaa ngi ni di ko wax tamit nag doo ko bàyyi mu wax non moo ma jaaxal aw ma problème ak moom ne kii moo laaj may tontu man bokkuma ci société bi gëw ma seen aada topp ma seen aada bokkuma luñ gëm li moom yàgg naa koo leeral wax naa ko sax rek bi may entendre man gëw ma société sénégalais gëw ma aada bi bëgguma neexuma. léegi nga ñëw biir Sénégal di influencer xale yi nga xamante ni wala di wax loo xamante ni tamit xam nga gars yi dañ koy di man mag ñi laay influencer jaayuma garab yi xale su ma garab yi soo amul 16 ans sax mënoo koo naan ndax day mais xam nga TikTok ñi si ëpp di seetaan ay xale lay doon nag boo xoolee yow boo duggee sa TikTok dala koy won waa léegi ñi lay topp léegi waajur bi téye xale bàyyi doomam téye Android phone contrôlé wu li mu war a seetaan mais mënul sax jur mu dëkk di ko contrôler tamit léegi waajur mënu mais balaa mee woo yaa ngi balaa mee Cheikh Ahmed mi wax ak ay client mais parce que Cheikh Ahmed moo war a xam ne ci penc lay waxee te buy wax ci penc mais waajur war ta xam ne dafa am doom bu mu war a sàmm moom da nga koy layal attaqué ma man non moo mais xale yi léegi dañuy tëdd ba 4 heures du matin seen téléphone bañu ma mais kan moo am responsabilité waajur bi war a sàmm wala non yéen ñaar ñëpp parce que léegi ok léegi ku ëppale ci ñun ñaar comme léegi ñun non waajur la yaa ngi comprendre moo ëppale wala maa ëppale non yéen ñaar ñëpp yéen ci am parce que da ngay jàng lan moo tax man ak waajur yéen a yam parce que lan moo waral waajur di bàyyi doomam di dem école muy jàngi parce que bëgg nañu éduquer ko yéen a yam de amul problème donc fu mu ñëwaatal ci mag bi fu mu nekk moom dafa wutee ak man tey mun naa leem sumay tànk gëmm di wàcce ay di firi nit ñi di déglu di jëriñ mag bi jàngul am naa business bu may jaay nit ñi di jëriñ mais moom wax rek mais moom contenu mi ngi jëriñ de contenu yenn saa yi mu joxe information yenn saa yi mu joxe message seytaane sa yenn saa yi mu jëriñ du problème mais dama la bëgg a expliquer que maag moom du combat ok bokkuñ fu ñuy daw bokkuñ leen bu ñuy box d'accord leer na Cheikh Ahmed ba jëkk yor koor nit tëdd di nelaw gént am lu génn ci moom loolu da yàq koor wala yow dama am problème ak yow ban problème la ñu problème bi mooy yaa ngi toog ak bibliothèque
mais sa laaj yëpp yaa ngi koy tourner autour de sexe laal tëdd. Cheikh Ahmed li ma la laal nii li ma la laaj nii ci koor lañ nekk am na ñu ko xam. maa ngi ñëw. Cheikh Ahmed yow contente de répondre les questions rek ñun bàyyi ñu ñuy laaj. wala même li ma la laaj peut-être am na sénégalais bu mën a jëriñ. waa léegi foog nga may ma liberté ma wax de doo ma nekk. est-ce que loolu mën na yàq koor. waaw mais ma wax li ma bëgg a wax. ñëwal. man bibliothèque la cerveau bu yaatu xam-xam bu kawe. nit ñi di seetaan laaj ma lu ëpp importance fii ngay wii rek man léegi dana la tontu bi mooy question bi important na. tontu bi mooy question bi moom important na. am na ko waaw am na ko. am na koor ci naka quoi ci naka. am na koor ke jarul explication. kay. expliquer am na koor. doo ñu expliquer. yow nga ne am nga xam-xam bibliothèque nga yor sa bopp bi. da nga ma laaj loo laajte. Ahmed dama ne la. dëkk yooyu ko déglu. merci déglu naa mu tëdd gént am lu génn ci moom. waaw réponse bi automatique la am na koor bi. wëral ustaas yeeg imam yi yëpp kenn du ko weddi. léegi loo bëgg ma tegate ci. ma commentaire daal nam doon génteeg ndaw seeg yooyu. déedéet man loo wax baax. doo respecté askan yow seen si yi ngay def man doo xam ne dafa changé. ndax lii moo ci mos a doon sa question sa réponse wala. waaw musul demee nii. waxuñ tay pardon ndax lii moo ci mos a doon sa réponse. non xam nga borom xam-xam boo ko laajee. li teew rek la lay tontu. tey lii teew. mais nan nga gisee oustaz Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk ci télé yi. nga xamante ne ñoom dañuy jàngale te yow nee nga borom xam-xam nga bibliothèque nga boo jàngalee Sénégal dañ koy déglu te ñoom bu ñuy jàngale ko woddu seen i kaddu yow booy jàngale di firi say kaddu mu jëm ci kaw nan nga gisee oustaz Sénégal. non xam nga oustaz si Sénégal yi man. jël naa benn. seet télé yi gën a siiw ak rajo yi. xool seeni ustaas di observer. su ma waree wax ci dara dama koy xam. mais bi ma leen dégloo gisuma ñu am xam-xamu war a wax. mooy ustaas yi nekk Sénégal ci télé yi. lu tax. benn ñaareel ba naa fekk leen gën a jege. muy ustaas yi. waaw ñetteel ba trian ak sàcc leen gën a jege ñeenteel ba ay commerçant leen. lu tax ma wax loolu ay ci lu tax. naa fekk bi mooy dañuy wax luñ dul gëm. no oustaz yi. waaw. seytaane bi mooy tey bu askan wi féetoo fenn rek dañuy dem ànd ak askan wi te walaakina aksara naasi laa ya'lamuuna laa yashkuruuna li ëpp ci nit ñi. fuñ far rek dëgg nekku fa. li ëpp ci nit ñi. waaw alxuraan de loolu la wax. kon Ousmane Sonko moom xam naa gars yi moom dëgg nekku fa. déedéet Ousmane Sonko li ëpp ci nit ñi ànduñoo ak moom parce que 54 député la Macky 82. élection yi passé 3 la jël. lépp si nit ñi ànduñoo ak moom lépp si nit ñi Macky la ñu àndal. donc l'islam bi man ma gëm ne mooy diine dëgg man loolu laa gëm. li ëpp ci nit ñi gëmuñ ko ci àddina bi 7 milliards moo fi nekk même pas 2 milliards sa matuñ ko jullit ñi. ustaas yi dama leen gis li gën a dangereux mooy dañuy wax luñ dul gëm xam nga man taxaw naa devant tout le monde. wax yu bari. mais man xam naa ustaas bu loué. bu loué appartement cité mixta. ustaas. waaw te jigéen ñi mu fa dugal wutee neen suñ duggee nag buntu bi day tëj lu ñu fa def xaw ma ko. te ñu ngay dugg. waaw gis naa jot naa audio ustaas bu siw buy doxaan jabaru jàmbur na ko tasal ma takk la. subhanallah. te moo bii la utilisé. ci réew mi fii bi message bi jeex mu ne ko bisou mon amour. est-ce que ustaas la. si. est-ce que nekkul Sénégalais est-ce que ustaas la non attention. est-ce que ustaas la si. parce que le fait que nga ne ustaas nga ñu la ko ba di ko bind sa tur rek ustaas la. comprendre ma gis yu bari. donc loolu ngay def di ko yedd. soo ñëwee ba ci public neel man lii laay def baaxul mooy man. donc ma gis leen tamit seen image defaru ci bëti nit ñi moo leen gënal ci kanamu yàlla. ñoom seen image. waaw parce que buñ tewee dañuy wax lu rafet te boo leen woowoon appel normal ñu jëw seen nam. donc ustaas yii may gis duma ñoom duñ man. ndaxte gëw ma ne tolloo neen xam-xam xaw ma ne ko ci ëppale mais gëw ma ne ñoo tolloo xam-xam. mais leer na ma ne maa leen gën a dëggu te bët bi may xool nit ñi xooluñ ko nit ñi ndax ñoom nit ñi leen gën a def nii. man nag nit ñi nit rek laa leen def parce que Baye Niass daf noonu dem leen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit. tey ustaas yi le motif leen gën a ragal ci njaalo koo ci amoon vidéo boo ko ne million mu jox la ko mais bàkkaarab njaalo tolloo wut ak photo awra yu feeñ. donc
beneen bi gën a garaaw mooy cadeau bi gën a rëy ci ñun mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom moom la ñuy commercer mooy seen fonds de commerce ñu ustaas yi te loolu dafa garaaw yonent bi da nga koy bëgg da nga koy roy da nga koy bëggee mais ñoom royu bëgguñ mais Ousmane kon xam nga ventilo dina la may ngelaw clim bi mu ngi ñuy jox sedd mais dafa tàng ñoom clim leen dañ lay seddal te duñ sedd ñoom d'accord mais kon loolu mooy ustaas kan lañ ko war a tabb kan lañu war a wax ni kii mooy ustaas actuellement Sénégal ustaas bi ñu soxla mooy kuy jaxasoog société bi di nekk ak ñoom di dund la ñuy dund mbiram du nëbbatu muy jàngale bum ñu jàngal waxi benn sëriñ neew ma sëriñ seen wax baaxul de mais nen ñu jàngal sëriñ si ban yoon leen jaar ba doon sëriñ xanaa xamoo am nañu gàtt ba dañu foog ne diine Touba rek la nekk wala Medina Baye mais seen compréhension yeggul ci ne Medina Baye pàcc la ci diine comme ni Touba nekkee pàcc ci diine ñu am na ñu bëri xamuñ loolu ba suñ lay wax del la naan sëñ Touba mu ni d'accord waxi sëñ Touba yëpp dëgg la waxi Baye yëpp dëgg la mais ñoom am na fuñ tibbee wax ñu loolu ndax ëllëg buñ demee ba gis sëñ Touba ñu ne moo wax te du dëgg ñu xam ne den sosal sëñ bi waaye sëñ bi waxul lii mu ne comprendre ba ëllëg suñ ne Baye mu ne te su dul dëgg ñu xam ne lii Baye waxu ko ndax Cheikh Tidiane dafa wax bu rëy daf ne ëllëg ci biir dañ ko ne ndax dinañ la sosal mu ne waaw dinañ la fenal mu ne waaw dinañ la waxal loo waxut mu ne waaw mu ne ko kon ni ñuy def mu ne lépp lu ngeen dégg na maa ko wax te sunna bañ ko rek waxuma ko mais bu sunna na waaw rek na leen waaw mais léegi-léegi ñu wax la histoire ci sëriñ si sunna danaan déedéet te soo ko weddee ñu rey la gis naa ko toog ci télé tuumaal sëñ Babacar Si te yëgu ko quartier général bii laa ko seetaan daaw jéeg ci télé xaw ma kan la waaye mën naa fàttali ko wax ji mu ne dafa am ku am ngént dem ci sëñ Babacar Si ñaan loo ko mu ñaanal ko mu wàcc ci gaar bi forsa nangam bi for xaalis sa nangam bi la dem jëndi xar ngént sàcc la waaw l'islam daf ne boo foree wëral nga laaj boo dëkkul ci dëkk ba demal ci chef de quartier wala imam na ko lii laa for buñ ko annoncé 1 an gisuñ ko ñu xaaj ci saraxel borom jox la sa wàll mais for rek dem sàcc nga ku la nekk ci gaar ba mu ngi ko réere wuroo ko di da nga tuumaal sëñ Babacar Si te góor googu am na leer goo xam ne ñaanam ëpp na loolu dëgg la ma gis tam ñu tuumaal sëñ Touba ñu ne bureau ba ca Ndar ñëpp a lekk xaj ba mu des moom tuuma bu rëy la tuuma bu rëy a ngi noonu xam nga lu tax sëñ Touba ba muy dem ci bureau ba doonutoon doomi maam Jaara xalifatullahi la fil ardi xutbu la lu yàlla di wàccee moo koy yëg rammu jaam ñi la ko yàlla joxee maqaama ndax foog nga ne dina nangu moromi jullitam di lekk xaj mu toog kon luy njëriñam tuumaal nga sëñ bi sëñ Touba mooy ki ñëwoon ginnaaw lor yëpp mu ne man baal naa ñëpp na yàlla baal ñëpp koo koy sëñ Touba mais pas toog ay jullit di lekk xaj te mënut leen a wax ne lii xaj la boppam rek sëñ Touba du tubaab Abdullahi la jaamab yàlla la ma gis ñu tuumaal ko Baye Niass donc yii laa bëgg ustaas yi di ci sensibiliser nit ñi ñu xam ne suñ sëriñ sii baax neen lool waaye kenn rek leen nag ci jullit ñi kenn ci ñoom du yonantu neen ñu jàngal li yonantu indi ak li alquran wax ñoom ñu bëggee leen suñ leen mënee roy leen bu ñu leen mënta roy yonantu bi fii koo fi roy du problème moo tax ngay gis murit baax te du tijaan nga gis tijaan baax te du murit parce que ñoom roy leen du force ki roy doonu waajib ci yow mooy yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndigali ki nga war a def mu neex la mu naqari la mooy sa borom bu ko ñëpp xamoon noppoon mais dañu ñëw di naxanteeg yow xam ne na yow sëñ Touba nga bëgg ñu naan la bi mu lalee géej jaar bi mu nanga mais di la wax xuraafaat yoo xam ne yow sa bopp da nga doo mën a wax déedéet doo bañ noonu leen koy waxee ci Baye waxee ko fépp dem ba tey sëriñ si lañ doon dund ku ko wax da ngay géey kenn du la dégg dem ci télé bi wax ni sëñ Touba nekkee woon maanaam fi mu jaar ba am xam-xam coono yi xam nga ne sëñ Touba am na diir bu yàgg mënut a am daal moom sëñ Touba waaw li ko turu yàlla jaral mu dem ba Sarsara jëli ko fa mais lii la ñu war a waxtaanal nit ñi ñu am itte mais sëñ Touba bi mu demee ba mat ba yàlla xéewalal ko xéewal yooyu waxtaanal ma ko bég rek laa ci mën a def dëgg la mais munoo déglu xéewali sëñ Touba ba am ko te juboo munoo nekk benn fenkat wala yow nga njaaloo te sanguwoo janaa ba sa toog naan jërëjëf sëñ bi mais ba kañ
comprendre nga fi may waxee. donc yii la ustaas yi war a liggéey. ma wax la dara. ban développement moo am ci réew mi ñu ne lii ustaas yi ko fi def. ñu ngi def social de ñoom ñu ngi tabax ay daara di jàngal xale yi. ustaas yi. waaw ustaas Modou Fall. wala ñenn ci ustaas yi. ñenn ñi waaw. ñu ngi woyaan ñu leen di dimbale ñuy tabax wala ñoom ñu ngi liggéey ba am tabax. ñoo ngi tabax yow lan ngay wooyee woyaan. dama gis benn jour Pape Sassi Diallo jox ki nga xamante ne moom mooy oustaz Modou Fall enveloppe ne ko Viviane moo la ko jox bu mu jugee Bercy te da ko war a tabaxee dara lan nga gisee jëf jooju. xanaa bala ma yegg si foofu. ban oustaz la ñu gis. mu nekk ci àll bi di bay wala di commerce ba am alalam. jox ko yàlla ci l'islam man gisuma ko mais am na. mais ñii. toog rek maa ngi gërëm di jox na ma tonni sama jox na ma nangam mais loolu wayaan ci turi l'islam la. daara jooju kañ leen fay jàngal xale mu mun a critiquer ministre bu luubal. wala jabaru président bu luubal ndax moo la dimbali. ku la abal gët fu ko neex ngay xool. donc man gëw ma loolu. beneen ba ama Viviane jox Modou Fall mu gërëm ko wareef la. waaye oustaz buy réclamer musique ñu jox la xaalis musique nga lekk ko dafa xaram. non réclamé wul Viviane moo ko may xaalis pour mu dem dugal ko ci daara ji. léegi ma wax olof parce que xaw ma sa lan mooy réclame. Modou Fall moo doon wax ne. musique dafa xaram. waaw. moo ko wax. musicien tëgg yow nga teewal dina mu jox la xaalis musique nga lekk ko daganul ci yow mais en Modou Fall en personne. am na droit ku ko jox mu gërëm la. loolu moom foog ñu tàqale mbir yi. non question bi moom daanaka nekkul ci gërëm gi. mais fa mu jëm mooy question bi parce que lam ko joxee mooy dafa nekk ci di tabax daara. la mu jox ko alal boo xamante ni ki ko jox bon dëgg la wala du dëgg mais tooñ na ko ne ko. non dëgg la xam nga tax mu doon dëgg Pape Cheikh Diallo moo ko ne. voilà xaalisu Olympia. voilà leen la jox préciser nañ ko ba mu leer. voilà ok mais foofu mënoon na dawal dignité. delloowaat ko na ko man lu ma l'islam mayit bëgg ko. ndax jàngal xale yi ci su table bi jeexee comme adduna yi li Baara Ndiaye ñëppay sóob. nga ne ko jox ma suma euro. mais ci kanami nit ñi Pape Cheikh daf ko pièce mu nangu. te loolu day wàññi crédibilité ngóor soosu faam. mais mën na ko tabaxee daara ji. su ko xam nga mooy li ma la wax rek jeu intelligence la sénégalais yi nekk. su doon man daanaan dama koy delloo. boo ko caméra yi fay ma ne la jox boo jëlee parce que lii moo nekk Sénégal. kii nee na Thierno Diallo nee na macha allah da ngaa bari xam-xam ndax da ngay jàngale xam-xam sa kër ndax moom bëggoon na jege la ngir nga jàngal ko xam-xam. dafa des rek ban xam-xam la bëgg a. ndax yi ngay jàngale dafa bëri. waaw li may jàngale dafa bëri man damay jàngale sëy damay jàngale àdduna. damay jàngale mental. comme tey suñ la xasee rek mu métti la. dama lay dimbale ba buñ la xasee da ngay bëgg. d'accord kii nee na nga wax ko. mais loolu dimbali ñoom dañu si jox ay astuces pour ñu ñuy seetaan. parce que réew mi bëri na réew moo xam ne réew la boo xam ne xas daf fee yomb. problème mu sëy sax dafay bari ban astuce ngay jox koo xam ne dañ koo xas na léegi léegi sama biir baa ngi commencé yëngu. Ahmed lii waxoon nga ma ko balaa ñuy commencé. pardon ñu ñëwal Cheikh. voilà tontu boobu rek jégal ñu. ñëwal li ma bëgg a comme li ma bëgg a wax mooy. suma jabar par exemple. bi ma ko takkee bés daf doon am problème. suñ ma saagaan wala ju xas ma. ma toog mu yàgg ma ñëw ma ne ko lan la mu ne ma dara ma ne ko yëgoo lu xew mu ne ma déedéet ma wan mu ne ma ko bind li ma ne ko mag mu ne ma yëgu ma ko ma ne ko nii la nag loo yëgalul sa bopp rek safu. ma ne ko nit ki clavier la am. li muy sentir rek la ci mën a bind. bu sentiree mbégte lay wax. bu sentiree musiba lay wax. donc yar naa ko mentalement ba bu gisee ñu xas ma moo ma koy wan vidéo mag di su ma jabar ma ko indil. xaw ma ko woon. moom mooy connecté ba dama am déggal kii lu ma seetaan ko ñu kafree mu jeex. donc da lay dimbale nga dem ba xam ne ki lay xasut la yow. dafay indi yëg-yëgu xolam ci yow. nga classé ko avancé. moo tax man su may commentaire yëpp laay seetaan. mais yenn saa yi nit ñëw saaga la ndey nga fay ko mu supprimer commentaire am mais yow ñeme woo saaga ndey ba pare nga saaga ndey jàmm. man su ma demee bay saaga damay ñeme saaga. su ma demee bay xuloo damay ñeme xuloo. donc mentalement foog Sénégal defaru sinon li muy yàq ci société bi bari na. pardon dégg naa ci say biir jàngale nee nga da ngay jàngale sëy di jàngale yeneen ak yeneen. sëy yaakaar naa façon bi ngay jàngale yow peut-être pratique lay doon wala théorie. laajte ku xamul lu ko leer mooy laajte. théorie lay doon wala pratique. ni may jàngalee sëy. non sëy mënoo koo jàngale pratique. waaw mënul ne moom c'est impossible. vraiment mais loolu moom nekkul lu bees. mu ngi mel ni kaay ma tëddee la ko mais pas jàngale. boo doon jigéen ma war a koo jàngal pratique mooy dama lay
ah waaw du noonu. dama bëgg a xam sa façon non jàngale ban non damay ñamle sëy damay jàngale sëy la foog mu leer. kon théorie lay jàngale waa de Fama Kassé nee na tontu woo message am. kii am commentaire am nee na moom am na jëkkër waaye jëkkëram bu wàccee ngoon gi da koy accolade fóon ko. te loolu du fekk dog jot ndax loolu mën na. 18h yàqul dara jëkkër ji wàcc. voilà loolu lay laaj moom léegi Fama leer na je pense. na ko bu mu ci yem na ko simbi ba mu set mu sang ko. avant dog di jot. waaw dagan ah déedéet am na ku ne ma sa digganteeg Adji Mass la. est-ce que sa digganteeg Adji Mass tam maa ngi koy dégg maa ngi koy lire ci commentaire yi. amuñ problème moom. parce que récemment def ngeen plateau yi ñaara. benn nit la koo xam ne dañu tasee plateau ma ji ko orma ak teranga bu rafet. you know Jamra porté ma plainte jël ma mu wax ci wax yu ñaaw. xam nga nit bu micro tàkk. ba nga wax sa nit musiba ndax bu fayee rek ngeen des. doomu aadama boo xam ne xam nga ko en personne mu deflante ak yow teranga mu nekk ci yoon même bu doon sa noonu waxal lu rafet. mais Ahmed Cissé neen ko répartir yóbbu ko Gambie dafa am danger parce que jàngul. Gambie ak Sénégal nan ngay waxee ñu génnee benn doomi Gambie yóbbu ko. ñaata Sénégalais nekk Gambie rey fa nit. mais dañ leen di tëj seen peine ba pare ñu continuer liggéey. wax boobu du lu rafet. ñaareel ba tegu ci neen ko tëj ba damm caabi ji te muy jigéen. Adji Mass ñu jur ko. en fait mën nga commentaire ci li nit ki wax. neel waxam bi bon na ñaaw na mais pas personnage su nit ki. comprendre te Sénégal dafa xat. te man ku dugg ci man bu ma naqaree ma xam la. amul maslaa sax. su fekkoon tese wuñ plateau non dina doon xam ne maa ko gën a sañ fuuf mais biñ tese dafa am kers mun ta siggi sax. waaw parce que défaut de communication la def. waaw xam na ko bu baax mun ta siggi. da nga ma mere waaw wax na faale wu ma ko parce que man du ma triser. mais dama dem ba xam ne comme gêné na rek réccu na. waaw nit ki bu la defee lum réccuwul du gêné wu. day def sama fu. donc tey Adji Mass ak Massamba Mademba li ñu war a def bu ñu nekkee ci plateau télé yi. neen di commentaire jëfu nit ki. ak waxu nit ki mais pas personnage su nit ki. loolu c'est très dangereux. te man am naa mbokk. Adji Mass maag moom du ñu nawle. diine jiñ bokk maa ko ci raw maa ko ci ëpp njëriñ. tam maag moom bu ñu tese woon suma poos mooy génn mais moom kalpeem du ñëw ci man. macha allah. ku la ëpp wërsëg ëpp la xam-xam mag la da nga koy jox cër. te moom ni muy taggee nit ñi ñu baax ci moom man du ma tagg kenn. d'accord Mansour. incha allah comprendre am solo bëggoon naa itam balaa ñoo jeexal ma laaj ko Medina Baye ziyaare na fa dem na fa ziyaare ji ba koor gi commencé léegi wala. waaw man balaa may ñëw fii rek Medina laa jógee. Medina bi ma xam. mais géographiquement Medina bi bàyyi naa man Medina Baye bi may ñëw fii rek fa laa jógee. ban Medina bi nga xam. ban Medina. bi nga xam géographiquement on comprend rien bi ngeen di wax mooy bu Kaolack bi. waaw banaa fa. mais foofu mooy Medina Baye dafa am moom si dóor yooyu laa doon ñëw sax. taalibe nga fa si dóor yooyu laa doon ñëw sax. taalibe Medina de. du ma taalibe Medina de. taalibe Baye Ñas nga. waaw mais pas Medina Medina ay tabax la de. mais Medina Baye Ñas la. waaw naka waa Medina dëkk bokk waaw damay ñëw si dóor yooyu tey jii ñi nga xamante ne ñoo la dóor est-ce que bu ñu ñëwee tey pour pare pour jéggalu di nga leen jéggal. bu baax benn internet moo ko demandé. bu baax bañ mais dama mënul ay doomaraam yu def yëfi imbécile ba pare. ñëw yaa ngi wax guro moo de. ñëw non ñooñ doomaraam leen ba pare ñëw. mais attention loolu ay goro moo la te ñooñu ñas lañ sant ci famille bi lañ. suñu ay sëriñ lañ sant du dara. sant moom du dara ci l'islam. du tus. xumma yee fi njëkk a am xam-xam ber fi dara. lu ne day xeewi am na kër diine yoo xam ne xeewi na tas na. waaw mais léegi dóor boobu pourquoi nga bëgg ci bàyyi war a doon sabab ci nga bàyyi Medina Baye. waaw nekkul waa Medina Baye ñoo la dóor mais ay. non bàyyiwuma waa Medina am naa fa ay xarit maa ngi déggante ñoom mais as gor. bu demee ci place ñu toroxal ko mu xamee boppam bu mu fa demee. fii ñëw naa fi ñaar yoon. dëgg la parce que dañ ma teral. man góor laa buur la damaa ba. dëgg la Cheikh Ahmed. mais c'est pas méchant nit ñaa ngi gën a dem tey la Medina gën a ne mais man maa ba. macha allah te wàññiwuma dara nag. tey laa gën a xam tey laa gën a am te maa ngi ci jàmm. peut-être am mais naa sax tey jàpp nga ne Baye. man Cheikh Oumar Touré mooy suma sëriñ Cheikh Oumar Touré mooy taalibe Baye. man juddu naa ba jàng alxuraan. jël wirda ba tarbiya te musuma dem Medina. suma sëriñ santul Ñas. Touré la sant. waaw ndax mbiram yàlla moo demee noonu. waaw man nekkul ne comme ñeneen ñi dem Medina nii non demeewul noonu de 2019 laa door a dem Medina si suma àddina yàggul di. yàggul ni nit ñi foog amul de liñ foogut moo am. li mu foogul moo am. kii ñàkkul sëriñ bu yaakaar naa dégg naa ay. bàyyil ma kooku yow du dara. jot nga ci wala jotoo ci. ah
suukaru koor yi jot nga ci. na sàmm kàddoom moo ëpp suukari koor. mooy lan. lan la waxoon te defu mais sa xarit la nag Cheikh bàyyi liggéey. musul nekk suma xarit. mais élection locale yi li nga ko taxaw yëpp ba waral ñu dóor la dóor la dóor. waaw mais daf ma wor. wor waa kaw lu xew si diggante bi lu ñu yëgul. lu xew si diggante bi lu ñu yëgul élection locale yàggul de. non. daf ma wor. Serigne Boub daal yàlla na ma yàlla musal ci xam ku mel ni moom. ci naka la woree Cheikh bi. daal ku mel ni Serigne Boub daal bu dee jigéen bugguma sëy moom bu dee góor bugguma. d'accord bëggoo tontu mu waali. tontu naa ci kay Serigne Boub baaxul ci man. d'accord loolu mooy tontu bu jeex mu waali. Cheikh bi kay da ngaa waar. alors li nga xamante ne moom mooy livre Cheikh. du la way dara. émission bi jeex nañu ne. waaw des na damaa bëgg nga tontu ci question bi rek après ñu tàggoo mooy livre bi nga xam ne Cheikh Yérim bindoon na ko fi. te Cheikh Yérim bi ngeen dóor kaw la ñoom ñaar ñu àndoon. livre bu ma neex la. waaw ñoom ñaar bi ñu parce que li tax mu neex ma mooy. daf ma cee tudd xam nga damaa bëgg suma bopp. livre bi neex ma lool mu am ay polémique. mais Cheikh Yérim Seck. moo lay wan lan mooy Sénégal. Cheikh Yérim góor ñu baax yi ñi ci réew mi yëpp bi ñu jugee. fekkoon na maamam jug. mooy Cheikh Yérim Ndumbaan. xam nga dee fukki fan ak ñaar. ñu génne la nga ñaq. du ñëpp ko mën. nekkoon xaadir bu mag. def lu bare maamam daf daan gis yonantu dereti wàll yi moo nekk ci moom. mu jokk ci sëriñ bu mat sëriñ muy bàyyi jàng. ba njiiti Afrique yi di ko woo pour mu leen di jox xalaat. mais Sénégal dañ koy saaga. di ko xase yu ñàkk fayda. am na ko taxawoon ci télé bi di xas Cheikh Yérim Seck. mais kooku këram kër baayam kër maamam ñu ngi fay jaay yamba di fa jaay drogue. kan la comprendre donc su fekkoon ne tey dafa demoon bokk kër maamam. dañ koy sukkal ak raamal. mais le fait que mu nekk benn borom xam-xam génn ci bokk ci new generation di wane xam-xamam. xale bu mu neex nga téye sa clavier saaga ko wax ko lu ne loolooy Sénégal. moom daal moo tax kuy murit. amal jabar ju sant Mbàkke ndax nga am sëtu Mbàkke kuy taalibe Tiwaawoon amal sët bu jabar ju sant Si nga am sët bu sant Si kuy taalibe Baay amal jabar ju sant Ñas wala Siise nga am ci parce que loolu dafa am beneen privilège bu mu lay may ci réew mi noonu la Sénégal tëddee waaye nekk yow kenn rek nekk nitu dëgg yaay noonu ñëpp man lan laa fi wax lu nit ñi waxut lan laa def lu nit ñi defut mais ñëpp Cheikh Ahmed parce que damaa santul nguruxu wala ngaraxa wala mberexe rek c'est ça. d'accord mais su fekkee na bokk foofu. di wax ni da naan ak am xam-xam sëñ bi fi muy waxee la gars yi nannul quoi. mais comme dama ñëw rek neutre ne bokkuma ci fenn. su ma bopp laa nekkal. région boobu sax moo tax maam Matar Gueye ak Jamra mën maa plainte ñu tëj ma. d'accord mais su fekkoon ne ba ma doon ànd ak imam Cheikh la wéeru ci booram fuñ ma gis ko. ma saf Medina sàpp. kenn du laal. sama laaj bi mujj balaa ñu tëj plateau bi moom mooy jàpp nga ni sëriñ si nekk ci réseaux sociaux yi di wax ci Sénégal ëllëg ñooñu ñu am xam-xam la ñuy xëy naan suba Sénégal lii moo fi am. mooy marabu yi rek. waaw sëriñ yi. sëriñ yi. noo gisee ñooñu. waaw am nañ xam-xam kay xam nga xam-xam dafa yaatu nag. noo tudd nga ne Mara Niass am nga xam-xam parce que xam Mara xam-xam la. am nañ xam-xam waaw. yow mais est-ce que am nañ xam-xam pour war a orienter askan bi. ak di xam di wax li am suba. non loolu moom amuñ di prédire quoi. loolu moom amuñ comme li war a am suba nga bëgg a gay génn tey wax ko. loolu am na ñu ko xam am na ñu ko yàlla may. te yow ci nga bokk. de mukk man kay mënumaa wax li xew suba. may ma leeral la. aja ilmu laduni wala ilmul xaybi kenn ku ci nekk yàlla dafa am lu muy nëbbu ci yow. yenn saa yi nga toog ba gis benn image nga xalaat ne gisoon nga ko. dëgg la. moo tax am nga ko. ma d'accord ne. d'accord nañ ñëpp ko am mais nag li nga manqué mooy sentiment ci saa si que lii dina ñëw ëllëg ak fii lay ñëw boobu moom xamoo mais su yegsee. da nga naan lii seetaanoon naa ko gis naa ko. day mel ni amoon na te doo ko wax kenn. dëgg la. Sama yow da nga gisaane yow. tey Cheikh bi. non doo seetal nit. mën naa ko mais duma koy def. mën nga ko. bu baax seetal na ma moom ba xam day takk ñaare. non kii jarul seet dinaa ko takkal ñaare parce que suma taalibe la suma rakk la. yow kii nu mën a nekkee sa taalibe yow. daf maa gëm ma bëgg ko. yow kii sa sëriñ la yow. taalibe la de jokk ci moom ko jokk. suma taalibe la. Cheikh Ahmed kii doon sa taalibe parce que jokkul ci yow. waaye yow nekkoo moo war a wax mais du yow. parce que moom warul doon sa taalibe man yow di jébbalu ci yow. non mais yow yi jébbal woo moom moo jébbal ba pare. yow da ngaa jébbalu ci yow. da nga fay romb ñi ma la xamaloo. ma ne. may sëriñam point. sëriñ waaye ànd di ruube yooyu rek d'accord. Cheikh Ahmed ñu ngi ci koor est-ce que prévoir nga def ay social joxe ay ndogu. dugg ci prison yi parce que nit ku ñu xam la. non. dafoo yooyu. lu tax. man cas social la.
yow Cheikh Ibrahima nga demoon chaque jour di nga gagné xaw ma nangami lii. 1 million 500 bi mën nga ko gagné te nekk cas social ça dépend ci sa dépense rek. journée 1 million 500. waaw mën nga ça dépend sa dépense. mais man moom su ma téléphone sax ku ma message na ma dimbale ma rek dama lay bloqué ci saa si. doo maye. signalé bloqué. xam nga ñaan dafa doon lu garaaw. ñaan kat su dee gor la. buñ la mayee da ngay rus. buñ la bañalee da ngay rus. dëgg la mais nan ngay ubbee sa téléphone seetaan ni kër na ko may ma. mënu ma ko comprendre man du ma expliquer dama lay bloqué ci saa si. dëgg la noo ma jàppee ça va. ñaan da nga cay tolloog nit man tey sañ naa ne moomoo ñaata nga yore mu ne naa nga ma ne ko jox sañ naa ko ci moom. mais sañu ma ko ci kii. waaw sañ-sañ la. ndax seq ngeen ko. yegguñ fa. mais nan ngay gisee nit TikTok rek jox ma sa numéro jox ma rek dimbale. am ñu la ciy harcelé. dëgg la man soo ma ne may ma bloqué la. est-ce que lu ñuy gis ci réseaux sociaux yi ngay may artiste xam naa li ngay gis ngay def ay kii moo tax. artiste ba dama ko séq ak moom ñaata artiste am ma dem ci moom. lu ne ak kan ko séqal. dëgg la mais soo demee bay ñaan nit jublul yàlla. ñaan ko sa soxla. dama doon waxtaan ak Cheikh Sarr. mu ne ma Cheikh Ahmed man du ma ñaan nit ma ne ko lii maa ngi ci togg suma bopp pour yegg foofu. mais gëm naa bis ñëw ma toll fi Maodo tolloon ne ku dul yàlla doo xam suma njàmbat. d'accord. Maodo mosul yónnee interprétation di ñaan moom yàlla rek. donc nit ñi foog ñu yegg foofu cas social. laa moo tax mënumaa ñàkk liggéey. li waxtaan bi neex yëpp bi ne ma suba doo jaay àndalaa suma xel mi dem nañ. parce que dama gëm liggéey. man suma yaay ci la ma jur ba bi muy génne àdduna càkkiri la doon jaay mu ngi ci frigo bi. bi mu génnee àdduna leen ko sarax. suma bàyyi loolu la gëm man ci laa ne. suma àndalaa bi dégg naa ci lu ne dafa vulgaire saaga xas ba dem ci kaso mais maa ngi ci rek. nekk ci rek gëm. suba léegi kooku nan ngay toogee. naan may ma tax xamoo ko. dëgg la man defuma cas social tey. defuma cas social suba. su ma daara jëlee ak ñi ma xam miin leen. man su ma doon mayee sax as gor laay may. gor gi ñàkkata xam nga yenn saay te ñëwul ñaan la. ma ñëw invitation journaliste yi. waaw mais su jeexee ba ma gis seen bët ñuy xerew mu leer ma ne amuñ paas tam directeur yëgu. ma làmb dara jox la loolooy maye. ci suuf. ci suuf yenn saay nga may dem nduggi marché gis benn maire. di laajte bii ñaata la pas bëggul pompiteer bu bari. mais mu ngi xalaat bu jëndee ndax dina am jumbo. mag buuxal la benn diin. mooy xel sax waaw. mais ay may yi ay nangam yi ak tuddee yi drapeau yi kii. boobu sax maa ngi ciy encouragé boobu mooy. allo Cheikh Ahmed waaye yaa fi ne de nangam dañ la bëgg a tuddee bugguma. su ko defee yow ñàkkee nga ma kersa dama laa bëgg ma ne la bugguma laa luy ñàkk kersa. bugguma ko waaw c'est pas méchant. jiitu réew mi bu la dalaloon suba ne la Cheikh Ahmed lan nga may ñaan ci réew mi te soo ma ko ñaanee nii ma taxaw ci lan nga koy wax suba mu dalaloon la njiitum réew mi. juróom de laa koy wax. benn mooy prisonnier may leen ñu gis seen jabar yi. pour di mën a daanu ñaari yoon ci semaine. visite conjugale am na. waaw amul de. amul ñu ngi koy xeex ba léegi amul. ah bon allez-y. ak bracelet yu bees yi tamit war nga ci ñëw. loolu non bracelet c'est bon. di nekk ni mu fas ñu takkal. yaa ngi ci benn ñëw loolu benn. waaw. ñaareel ba mu def ma ministre bu yor wàllu awra ci réew mi. allahu akbar. ñaar waaw loolu dafay jaadu. ñetteel ba mu jox ma privilège ndax ma ñëwaat ci moom man privilège rek laa soxla. ñeenteel ba mu bàyyi Ousmane Sonko ci jàmm. nit su ko nit ñi bëggee. bàyyee ko ñi ko bëgg. waaw loolu jàmm moom bëggul Sonko. na bàyyee Sonko ñi ko bëgg c'est pas méchant. juróomeel ba. na fexe ñi nekk ci moom di def lu dul noonu ñu tégal leen teg leen daan ya war. ndax dana weddi tuumaam yowmal xiyam ëllëg. juróom yooyu kese la. kese aw ma beneen soxla ci moom. seetaan naa benn vidéo ngeen koy joué acteur da ngay joué film yow. bien sûr lii sax film la di. non lii di film lii télé la. lii di film. mais film la. dañuy émission. parce que lii amul scénario lépp luñ programmé la. non lii amul scénario. lu leer laay wax. liñ programme mooy question yi dañ ko programme invité yi dañ ko programme heure bi dañ ko programme. mais mu am réalisateur. en cinéma loolu scénario lañ ko tuddee. waxuma cinéma ci télé nag film conducteur lañ ko tuddee. mais film la de. d'accord. film la àdduna yëpp film la. d'accord. xaaral ma liiral ko quelques commentaires parce que Cheikh bi gars yi dañ laa bëgg de réew mi yow lañ soxla yow rek ni man leen jox ko nee na Cheikh bi kii nee na moom yow rek lay topp Chérif Maimouna Aidara maa ngi lay ziar bu baax a baax maa la raw na mun naa la torop man tamit kii nee na moom wax dëgg yàlla xamul ban yoon la war a aw mais bëgg na laa gis parce que soxla na kii boo demee këram gis ko waaye torop non man dinaa organiser bis yi njukkal Cheikh Ahmed Sorano bis boobu nag dañuy jàng alxuraan dañuy fecc dañuy tëgg lépp la ñuy def. ci dugal musique de. musique bu baax. alxuraan ak musique nga mixé ko. waaw
xam nga lu tax Samet boo ko defee Jamra dina la woo de. non du problème xam nga lu tax même ma expliqué su dee nit ñi man leen bëgg ku ne na nga mel rek nga may fekk see sabarkat bi bu amee sabar na ma seet see sabar ki am alxuraan seet see ma alxuraan ki am riiti indil ma seetee ma riiti c'est ça quoi mais pas damay organiser boole ko mais xanaa da nga naan ngoon gi waa saayir si guddi gi waa non pas ngoon gi ñëppay ñëw bu kii yéegi rek wàcc suufi yàlla gi da ngay mooy yàlla kii julli kii nangam après la vie continue donc suñ ñëwee seet si ma ñi mën a alxuraan neen jàng bu alxuraan nga jeexee ngeen wàcc xam nga tax ma la li nga wax ni du am dèjà saal yi nga wax ni dégg nañ la duñ la jox saal yi non si man su ma bëggee saal dama koy am te du ma génn su ma nekk donc ci téléphone bi laa koy réglé am ko da nga amoon projet wu ay doomu garde pénitentiaire. si maa ngi ci billaay moo ma rey fu mu nekk di mois d' avril laay bàyyi maye xaalis nit ñu foog ne damay caaxaan. mois d' avril bii nii ñuy dugg bu nii. yeggee du ma maye de. loolu de 2 jours a si des comme ni. 2 jours pare naa. ñi ñaani nañ gaaw parce que 2 jours a si des. maa ngi ci affaire bi waaw. laata ñuy jeexal gis nañ jamono bi Sénégal bu tollaan situation politique fu ñu toll ñu faral di déglu ay kilifay diine ñu ciy wax. ci dama ko bëgg. c'est que dafa am ngor. moo la raw su jàppee du bàyyi. moo la raw xam lu tax amoo yaram. nit yi fi ne du am yaram. non. te bu jàppee du bàyyi ah. moo dëgër bopp. bu jàppee du bàyyi. d'accord léegi situation fu mu toll ñu bëri. ne kilifa diine li leen tere wax mooy bu ñu waxee xale yi ci réseaux sociaux yi da leen di saaka. waaw mais est-ce que ki nga xam ne day wax ci diine comme yow gëm-gëm yi nga am loolu war na ko tere wax li mu jàpp ne dëgg la wala war na ko tere wax li nga xam ne war na mën a sauver askanam. non loolu terewul leen noonu ñu min leen saaga kilifa diine dañ leen mooñaaleeg saaga. ok waaw dañ leen mooñaaleeg saaga su ma ko waxee lan lay tekki mooy dañ leen mooñaaleeg muñ goo xam ne du yëg saaga. dañ leen mooñaaleeg mbaax goo xam ne du fayu saaga. dañ leen mooñaaleeg yiw goo xam ne du ñu sax dégg saaga. mais sëñ Mountakha ku koy tegtal saaga fan la koy gisee wala Cheikh Maye Niass wala sëñ Mbaye Sy Mansour du ko dégg du ko gis de du ko dégg du ay faris leen loolu laa bëgg a wax quoi beneen ba ca des ñoom magam lëndëm leen ñun ñoo leen dajul ñu làmb seen bopp xam nga wax da ngay wax ak ku lay dégg ñi leen di déglu ñu ngi wax ak ñoom de mais ñun fii da ngay toog kuy xas sëriñ si di leen saaga di leen wax lu bon di leen def loolu looy wax ak ñoom c'est ça quoi ñoom ñu ngi wax de ñu ngi wax mais ku jàpp ne suñ ubbiwut seen gémmiñ rek waxuñ kon xamoo seen cër ñooñu kurus la ñuy waxee waaw yebal ay 40 personnes yóbbu leen Màkka ngir ñaan jàmm am ci réew di gas di suul te yaa ngi nelaw macha allah bilaay ñu ngi wax ci wàllu baatin yaakaar nga ne cëslaay bi ci réew mi amoon ñàkku ko ci wàllu jàmm. de baatin nekkatu fi dem na alhamdulilah. baatin moom amatu fi baatil moo fi am neen ca waa neen li tax baatin amu fi barke nag des na ci réew mi waaye baatin jeex na fi ndax baatin day ànd ak sutura réew mi dañoo ñàkk sutura baatin day ànd ak dëgg réew mi dañoo mën a wax lu dul dëgg baatin day ànd ak jubal réew mi dañoo jubal baatin day ànd ak nekk ci dëgg réew mi nee ni kese moo fi ëpp doole baatin day ànd ak ñàkk caaxaan réew mi dañoo bëri caaxaan baatin moom amatu fi am na nag ñu am baatin ñu ngi fi ba tey mais boo leen gisee rek da nga leen di xàmmee jërëjëf mais fii am na ay borom sañ-sañ ñu yàlla def lu leen neex ñu mel nu leen neex di def lu leen neex am na fi man ci ñooñu laa bokk jërëjëf Cheikh Ahmed dégg nañ lool ci jàkkaarloo bi ñu amoon ak moom ci plateau spécial bi ngeen di faral di am ci Sunugal 24 l'information à sa juste valeur retenez bien tout le mois équipe bi dinañ ñëw di leen defal genre jotaay yu mel nii parce que tamit yéen a ko plébiscité que nii bëgg nañ am jotaay yu mel nii ci Sunugal 24 Cheikh Ahmed kontaan na ñëw ci teewaay bi nga ñëw wuy si ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñu la doon seetaan. waaw man it am naa mbégte ak kontante teew fii di wax sénégalais yi ne wala à l'avance parce que man suma TikTok bi ñëpp a koy topp képp koo xam ne danga may invité plateau soo ma joxul respect duma la ko delloo boo ma bëggee tuutil dinaa la sewloo boo ma bëggee gàcceel dinaa la ko teg ndax xam naa communication mën naa ko te musuma toog ak koo xam ne yéem na ma ak respect bu ma am ci doomi aadama toll naa foo xam ne ci nit ñi damay jógee plateau ñuy jooy di am lu leen métti di am lu leen naqari nit ñooñu nag fonk leen dafay tax ku may invité nag ma laaj ci xam-xam beneen bêtise bu may def man am naa ko fu ma ko defee nit ñi neen ko dégg muy TikTok ba muy TikTok bi nit ñi ñu ngi toog rek di ma xaar ak YouTube bi ak feneen mais soo may invité danga may invité en tant que kilifa bu ma doon sa kilifa la maa ngi ñaari jeeg maa ngi ki doom maa ngi ki taalibe nga invité ma comme borom xam-xam ñu waxtaan ci mu jeex mais soo duggee suma personnage ma bëtt sa bos parce que Sénégal dafa xat man boo ma invité balaa maa ñëw dinaa invité yónnee tak xam ngeen kii
te dëkk bi loo fi bëgg a xam-xam ko dañ lay wax lañ xam bu jeexee ñu sosal la te ku la bëgg a gàcceel ci penc nga gàcceel ko sunna la donc message bi fii laa koy jaarale ñëpp dégg ko nekkuma ci la ma nekkoon ku respecté sa plateau respecté sa bopp ma jox la respect boo ko manqué respect ma dëbb ko ba mu mokk nii la mbir yi demee parce que fi mu nekk nii da ngay menacer presse wala si waaw daa mel ni gàtt sa gàtt la taxaw donc li may wax mooy invité leen ma laaj ma ci sujet ñu waxtaan ci mu jeex mais yaa noon nga ne ñu ne ma ne soo ma ko waxee dinaa jàll foo xam ne boo moytu da nga naan monteur bi dagg ko kon de presse bi dootuñu la invité bi yow nga xam ko de man moo ma gënal waaw buñ ko mënee ñàkk parce que ay conneries yooyu ngay def ci sa TikTok bi ñoom moom lañ bëgg seen contenu donc man loolu ngay woote noonu xam nga tey di nga ci yónnee faal yow yaa ngi tooñ presse ça veut dire que kon presse bi conneries la ñuy wër yow moom yaa ko wax yaa ne conneries yi ngay def ñoom dootuñu ko def ci plateau yi yow yaa ne conneries yi ngay def la presse bi di wër ça veut dire que Ahmed wax ji mënoo fexe ba changé waat ko non changé wu ma ko image bi mu ngi def direct dañ ko seetaan léegi dama leen laaj comme yow ça veut dire que presse bi conneries la ñuy wër daal loolu yaa ko wax de waxuma ko yow yaa ne dootoo dem ci benn plateau di wax waxi conneries waxuma loolu looy conneries di nga ko def sa TikTok loolu man xaw ma sa conneries dama ne plateau ku may invité Ahmed ba presse bi def la nii ba pare nga bëgg a changé non xam nga tey noo mel ci réew mi presse bee la ko def foo toll ci niveau audience presse locale bi ñoo la ko def presse en ligne bi Ahmed Cissé sa li ngay jaay bu jaree ñoom la bu la réew mi xamee ñoom la bul dem ba toll benn niveau bi rek ne dootuñu la invité ci plateau ñoom fi ñu la bëgg a diriger ci débat léegi ma fekk la ci sa question boobu comme fii la damaa weesu mbote fu mu nekk nii nit ki bu nekkee zéro am na noo koy laajee bu demee fenn am na noo koy laajee man bi ma toogee waa seen bës doon waaj affaire yi capoté dama ne leen communication bii laay ba mais dafa am lu réew mi xamul mooy su ma niveau xam-xam xamuñ ko damay cax ñëpp te dineen daanu mais finalement xam ne ne loolu jarul tëj kaso xam ne ne c'est pas méchant donc nag mënuloo respecté koo xam ne maa ko raw mun naa koo jàngal yow nga këlli-këllee ma pour créer sa vie ak sa nangam si man nga bëgg a jaaree d'accord du ma guy gu daaru kenn donc loolu pour yéen ñëpp la dinaa dagg li dugal extrait bi ngeen xamee ko noonu li ci des moom yéen waa plateau bi maa ngi leen di gërëm di leen sant li tax ma di leen gërëm mooy dawul yaramu presse bi sax li nga wax nii Cheikh tey dafa yëm ko dawul sax yaramu presse non sérieux yéen dama leen rus na waaye di nga ci xam dara man ku ma invité damay ñëw du ma daw du ma bañ mais nag li nit ki daan def man dama am compréhensif man danga daan bëgg a neexal sa émission ma jaay la suma personnalité nga neexal ko nga xas ma nangu nga saaga ma nangu nga tuumaal ma nangu parce que jàppalante ak yow mais soo demee ba bëgg a abusé dama la daan arrêté donc abusé bi laay bañ mais dinaa mën a neexal mu neex xam-xam génn mais yow mii laaj invité buur la jox ko cër mais lan mooy yow su fekkee Cheikh Ahmed marque la mooy jaay sa émission mais nga jaxase ko ak seen ba mënatuñ koo déglu doo ko invité bi dëgg la yow yaa war a defar image am ndax nit ñi jox ko nopp nga xam ne Cheikh Ahmed disponible na Sunugal 24 ba 3 heures yow boo ma wooyee ma ñëw Saliou bu ma wooyee ma ñëw mais fexeel suma image dox xam ne boo fa jógee sa ñu message seen programme bi jàng naa ci lu owaat ko mais non non yaa noonu nga ne ñu ne ma ne ay ku ma ko defar di nga xam ne maa mën a dàgg sant man damay xuloog suma jabar yenn saay ba muy jooy comprendre su ma sëy bu njëkk dama daan xuloo ba muy toog di loolu rek laa mën mais da ngay màgg ndànk quoi donc maa ngi gërëm waa plateau bi suma wax ji moom na ne comme doxan di nga cëpp ndax du bàyyi d'accord Cheikh di la gërëm Seyda nit ku baax di gërëm Saliou preuve borom preuve yi borom snap bu mag bi xam naa ne ñaa xarañ loo moom ak Ketchup léegi ñu daanu parce que ni ma gisee vie yi di màgg nii mayoo leen dara waaw nga ne waa ji dafa insister nee na ñu jàpp ci rek ñu laajal la ko li ma laaj bismillah waaw nga jàpp ci rek nga daal di koy dinaa ko tontu na ñëw nee na yow da ngaa nekk cas bu particulier moom daf lay suivre tout le temps loolu c'est vrai waaye ci say wax da ngay faral di wax ni que nitu intérêt nga te nee na nitu intérêt boobu boo koy faral di wax est-ce que bu yàggee tamit du tax nga am ay ennemis ñi la soppoon duñ la soppati wala tamit est-ce que Saint Coran bi nga xam ne yow alxuraan ngay sa xam-xam ci nga ko reposer est-ce que ànd na ci ni ngay vulgariser sa mots yi waaw alxuraan de ànd na ci waaye man dama nekk ci société boo xam ne xam nga fu ma tolloog sénégalais léegi am na xam-xam am na niveau xol bi baax na waaye gi nag ñeent la ñuy indi dafa saay-saay dafa réew dafa vulgaire dafa xamane léegi nag ça veut dire que kon nit ñi bañuñu la comme bañuñu la nag defal leen liñ bëgg mais man moom dérangé wu ma te
beneen bi ci des du neex a gëm mais man de suma business bëgg naa mu dox mais man bëgguma ku ma bëgg maa ngi koy wàcc ci yàlla bëgguma nit ku ma bëgg mais business bi moom dëgg-dëgg nag bëgg naa mu dox mais man li ma bëgg mooy kuy ñëw ci man na la sa intérêt indi man ku may dem suma intérêt tax intérêt bu jeexee man yonantu rek laa bëgg mu bëgg ma moom laa bëgg a bëgg ba ci say soxna bëggoo ñu bëgg ñoom xam neen ko man su ma leen doxaan laa la koy nobbu ma la kon ñoom da nga bëgg ñu ànd ak yow ci àndu intérêt. mais noonu la bis bu ma yoomoon l'islam tas na sëy bi intérêt tax ma takk leen parce que dañoo mel nu leen neex jàng ñu yar leen macha allah. man su may doxaan laa la koy waxa da nga maa neex dama bëgg nga jur su may doom dama bëgg nga doon suma wéttal dama bëgg nga doon suma wéeruwaay lii la de mais nopp moom yonantu laa nopp bëgg yonantu laa bëgg d'accord Fatou kooku nag intérêt moo ñuy boole bu jeexee rek jeex na. merci beaucoup jërëjëf. Feuz kontaan nañu rendez-vous demain incha allah. waxtu yi incha allah ayca jaajëfal ko suñu invité bi macha allah comme ni ko internet yëpp waxee dafa am xam-xam. te li muy wax it fu leer la ko teg xëy na wax ji même bu dëngee itam wala boog dégg-dégg bi bu xawee doy waar it moom ci ay waxam da koy leeral ba mu leer nañ saa yu waxee dañuy nangu parce que li muy wax dafa leer macha allah. ñoo bokk xol ñoo bokk xol sama mbokku taalibe la dama koy jaajëfal bu baax a baax ah di ko ñaanal yàlla. yow maa ngi la door a xàmmee ci saabu bàjjen ba te tamit projet bi nu mu tudd. kala yëfam yi li muy jaay bu mu tudd waay nag waay waay. yàlla teg ci loxo bu baax a baax noonu dañ koy ñaanal. mënuñu woon a pare te tudd àndala buri parce que ma ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan àndala buri dama defar bu weeru koor mu gën a baax parce que daf lay permettre nga naafila ci sijaada bi ak ci lal bi mais lal bi da lay permettre nga def ñeenti rakk yu baax xam ngeen li may wax naan tey léegi dañuy woddu kàddu yi léegi su ko defee dafay tax nga reesal sa lekk mais dafay tax tam bu weeru koor bi passé xam nga waa ji mu ne après koor bi réew mi dina daanu mais après koor gi lal yu bëri dineen damm ngir àndalaa buri beneen bi doy waar 15000 francs lay jar dégg moom mooy bu poudre bi bi nga xam ne da nga koy booleeg jus d'orange ak a doy waar constipation da koy dindi raxas sa deret boobu daal dafa gën mais régu bi weeru koor la baax mooy ba ngay diw pour mu guddal ko réew. merci jërëjëf Cheikh Amar pareegu ma Samet jërëjëf may ma daanee Samet bu ñu paree da ngay jaar commercial de non mais bu ñu paree da ngay jaar commercial dama lay wax rek su ko defee yow da ngay jaar commercial origine nañ boo paree nga jaar commercial boobu moo koy guddal di ko réyal numéro yi nga ko mën a amee mooy 77 dagal ma dugal kii day fay 38 da ngay fay boobu benn waaw waaw garaaw jël ma téléphone bi ñaareel ba 77 372 96 96 yow chef bi da ngay fay ñetteel ba 78 580 te ba léegi ma ngay continuer 06 d'accord jërëjëf ñeenteel ba mooy 77 478 12 12 xam nga li mu tax lii adduna gagnant la man su ma soxna mu ngi kër ga mu ngi may message mer ma bàyyi ko ngir yéen fayu leen ma xanaa mën ngeen ma may bu ngeen ma dëjee fii 1 heure de temps may ma jaay suma garab waaw Cheikh man kañ la ñuy fay invité gagnant la invité fan lañ koy fay nag invité tamit non da invité bu xew waaw baax na jërëjëf yow xewi nga léegi yow da ngaa xewi Momo jërëjëf kontaan nañu frère kontaan naa sànce bi rafet na merci beaucoup yow da ngay ma yeggal sama te nuyoo te tëj moo gudd sama tëj day àgg non yow sa bopp sax dañuy liggéey si àndalaa buri parce que TikTok bi am na doole incha allah ayca jaajëfal leen bu baax a baax suñu mbokk internet yi waaw di leen jox dig daje suba nag incha allah ci seen plateau lii la sentir fii da ngay relax Hikma bi ngeen xam ne moom macha allah yéen a ma gën a xam suba incha allah laa ci fas yéene jàkkaarloog yéen a jaajëfal Cheikh Mansour moom du bàyyi Cheikh Ahmed a ko wax merci beaucoup du bàyyi yàlla bu mu doxal suma rek 1 an la lay doxal du la bàyyi daaw si nawet bi soo ko seetloo maa ngi la doon zetem maa ngi noor du bàyyi di jëm moom merci beaucoup rendez-vous demain incha allah maa ngi lay jaajëfal vraiment di jaajëfal Ahmed Cissé moom tey moo doon suñu invité surtout ma rawatina Feuz Mansour moom mi ñu toogoon sama wet di jaajëfal internet yi nga xamante ne ñu doon suivre saa su nekk rek nii lay daal di demee ñu leen di jégalee plateau yoo xamante ne da ngeen ci am ay invité surprise di leen jox nag dégg daje ba beneen incha allah jaajëf merci beaucoup mon frère Mansour jaajëf Diagnar waaye itam jaajëfal bu baax a baax Cheikh Ahmed Cissé waaye ci jaajëf jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko suñu woote bi nga xam ne wuy si na ko tey ku ne xam na ne temps xat na lool rawatina koo xamante ni yaa ngi yor njaboot yor daara li lay war heure bi surtout weeru koor dina xaw a bëri mais nga ñëw ba ñëw fii nga xamante ni moo di Sunugal fekk si ñu seqal ñu jotaay bi mbégte la bu yaatu ci ñun waaye itam façon bi nga xam ne waxtaanee ne ko ak ñun tey ku ne xam na ne début bi xawoon na taxaw ci défensive bi mais nag jéem nañ koo gérer wax dëgg yàlla ba génnee na fi waxtaan boo xam ne jàpp nañu ne internet yi am nañ ci mbégte
bu baax a baax jaajëfal leen ci topp geeg teewlu bi suñuy programme waxtu bu nekk Fatou Momo ak itam internaute bi njëkk mu di DJ Sall waaye itam ki nga xamante ni moo di Yaas bi nekkoon ci technique bi Diagnar kenn du yow sama xarit bi merci beaucoup Dakar Dem Dikk informe ses usagers que ni jeudi inchallah dañuy suspendre lépp lu jëm ci transaction yi nga xam ne mi ngi am ci Dakar Dem Dikk parce que tamit suba wax dëgg yàlla li réew mi yëpp di xaar xam nañ ko mais en tout cas Sénégal suba la yem wala waaw mun daal communiqué bi léegi laa ko jot jàpp leen Dakar Dem Dikk daal suba inchallah du ngeen ci mën a yëg du ngeen ci mën a wàcc est-ce que xam naa yaa ngi est-ce que suba duñ ko off mu nekk férié Sunugal 24 tëj ba ginnaaw suba d'accord ngeen am lu ngeen war a wax waaw mu ngi noonu jeex na merci beaucoup mon frère Yass moom moo nekkoon du côté de la réalisation émission bi bu yàmbee ba mel ni mu mel moom la on te remercie merci beaucoup merci à tous ces Sénégalais yi doon seetaan ci plateforme digitale yëpp on donne rendez-vous inchallah prochaine